فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham bismillahi jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham sant julle ànd ak selmal ci Seydi Mamoun géeju yónneen lañ ko jagleel xayri baraham jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham sant julli ànd ak selmal ci Seydi Mamoun géeju yónneen lañ ko jagleel xayri baraham jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham sant julli ànd ak selmal ci Seydi Mamoun géeju yónneen lañ ko jagleel xayri baraham jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham sant julli ànd ak selmal ci Seydi Mamoun géeju yónneen lañ ko jagleel xayri baraham billahi jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham buntam digal lañ ma hubbil ci Seydi baraham xam le ngon mi jam buñ ko jox xayri baraham jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham Seex Usmaan Mbaw dootuloo noppi meññan maa ngi nii fàqal hutal ngir nga sarve ahlu baraham jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham Seex Usmaan Mbaw dootuloo noppi meññan maa ngi nii fàqal hutal ngir nga sarve ahlu baraham jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham rabbuñ naan tey bu ko alam rëcce daanu la ñu lekk luñ ñu jagleel doxut luñ jëf xayri baraham jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham naa suutu kullu haqu jëman jaadi seex mazarul asan mi doonaas xayri baraham jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham naa suutu kullu haqu jëman jaadi seex mazarul asan mi doonaas xayri baraham billahi jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham nañ mu zaalis fenk dal di soot xatum 75 nañ wara be fenk gànnaar xayri baraham jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham buru yàlla fa mooy denc ay mbootam mbindeefi duñ ko foog dendu fii la tey ca gànnaar xayri baraham jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham buru yàlla fa mooy denc ay mbootam mbindeefi duñ ko foog dendu fii la tey ca gànnaar xayri baraham billahi jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham yaa ayyuhan naas fu jant fenke ndolal dal di am seexul xayri yaa di suñ baay xayri baraham jambi jot na tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham yaa ayyuhan naas fu jant fenke ndolal dal di am seexul xayri yaa di suñ baay xayri baraham tey ndigal ci baraham bàkk mbar mi xam le mooy kan xayri baraham alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina mawlana muhammad ibn abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salatu wassalaam di ziyaara mbokk yi ñi seetaan yëpp waaye tamit di ziyaara suñu kilifa suñu buntu ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu di Mawlana Cheikh Ibrahima alxayri yadula wa nasara waaye di nuyu alxalifatul amma li saaxibil fayda Mawlana Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass te di ñaan yàlla yal na yàlla guddal fanam may ku wér ak mboolem njabootu Cheikh al Islam wa barakatul anam ala kulli halin namoon naa leen xam naa tamit namoon ngeen ma
yàlla daa dogal nag 2 semaines yi yëpp dama xawoon a jàpp waaye incha allah ñëwaat naa ci terrain bi maa ngi nuyu jàmm yàlla yëpp tey mën nañ tënk waxtaan bi ci ay al afraad mooy fardu jaamio yi ko waxee loolu lañ ci jublu ci fii ci waxtaan bi wa amal qutbaaniya fal aqtaabu kathir wal fardu wahid fi kulli zaman boo demee ci Jawaahir Rasaa'il danga ko fekk bàyyi ne qutbaaniyatu mu ne xutbu yi bëri nañ jamono bu nekk xutbu yi dafay bëri ci benn jamono dafay bëri ay aqtaab buñ leen doon tënk mën nañ leen tënk ci daayiratul fadri wala ñu tënk leen ci beneen tur rijaalul xëy bi nga xam ne xutbu fardu jaame bi moo leen di jiite moom mooy doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ko defee beneen groupe taxaw ci gannaawam ñu tuddee leen awtaat ñeent lañ doon Aboubacar Omar Ousmane Ali beneen groupe taxaw ci gannaawam ñu tuddee leen abdaal mooy sitta baqiya talha zubayri saadu saïd abdurahman ibnu awfin abu ubayda ibnu jaraax bàyyi woy na leen ci xat saaba ak nuqaba ak nujaba 40 ak 313 nga xam ne dañ ciy nommé ak yeneen góor yu baax yoo xam ne équipe bi ku ci manqué rek dana am kuñ nommé mu dugg ci gouvernement bi daayiratul fadli kuñ fa nommé war ngaa sant yàlla yow lañ tijjil kanzul azam léegi nag bàyyi ne ki taxaw ci maqaam yonent bi kooku mooy xutb bi maanaam mooy xutbul axtaab ñi ci ron mu ñooñu nag ñooy axtaab yi nag yaatu na waaye ñiñ ci nommé nga xam ne ñooy gérer gouvernement bi du ñëpp la way ndey sal aqtaabu tey sénégalais yi ñun ñëpp ay sénégalais waaye du ku nekk moo yor poste ci ministère yi léegi nag kon xutbaani xutbu yu bëri nañ waaye wal fardu waahid fi kulli zaman bu nekk dafa am kenn ku ñu tuddee fardu jaamia kon indi na baatu xutbu indi na baatu fardu jaamia boobu moom la ñu tuddee xutbul aqtaab mooy njiitu xutbu yi moom la ñu tuddee tamit sayyidu xawmi mooy sang zaman bu mu nekk mooy sang bi moom la ñu tuddee xawsul ibaad moom la ñu tuddee naful bilaad ruuxul maani dañ ko tuddee tudd yu bëree bëri insaanu kaamil yooyu yëpp ay turam la léegi nag comme jamono bu nekk dafay am fardu kon boo boolee jamono yëpp dafay am day nekk ay afraad jamono bu nekk day am fardu jaame kon jamono bi passé ak jamono bi boo ko boolee day nekk ñaari fardu ba ca topp mu nekk ñetti fardu kon yaa ngi dugg mbooloo ya passé ba àddina tukki wal fardu waaye fii kulli zaman rawatina programme bi nga xam ne mu ngi tàmbali ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku nag nga xam ne ci zaman boobu moom mooy fardu jaame ñi xam yàlla ci moom la ñuy tëbboo wa minu istimdaadul arifina fii zamanihi moo tax ku bokk ci jamonoom bëgg a gëm gaay yi paase du sotti da nga gis ne am na manquement bu baax ci yow di nga am silsila sënët waaye doo am silsila mëdët maanaam da nga diw mooy sama sëriñ diwoo ko jox loolu sënal la mais doo am mëdët waxta bàyyi ne ku weddi kaamil asid dañ lay dog ci yàlla du sa sënal la ñuy dog waaye sa mëdët la ñuy dog sa branchement léegi nag kon mën nga wax ne sa yonent yàlla ma ba ci àddina bi tukki boo ko tënkee ci umma bi zaman bu nekk kenn moo fi ne inna laa yab'asu alaa ra'si kulli mi'ati sanna boobu nag danañ ko ñëwal vidéo spécial hadis boobu waaye nag programme bi nga xam ne moom la bàyyi fii rijaalul xëy bi jamono bu nekk kenn moo fi ne taxaw taxawaay yonent bi ñii taxaw taxawaay awtaat ñii abdala moom jeex xutbaaniyatu nag ak xutbu du benn xutbaaniyatu moom martaba la grade la xutbu nag mooy ki yenu grade bi kon mooy différence bi
danañ ci ñëw ci lettre mi si gën na ko yaatal liggéey nañ ci nag liggéey bu bëri mooy jamono bu ne dafa am fardu jaameo te ci gannaaw lu war a mat 20 ans wala sax 1975 ba léegi dafa am ay pas-pas yu nekk ci biir taalay Baay yi benn Sénégal mosuñu am xutbu fardu jaameo ci liñ xam ci Baay lañ ko njëkk a amee ci liñ xam kon daanaka loolu dafay nekk programme bu leen bett boo xam ne duñ ci bëri luñ ci maîtriser su ko defee nag dañuy wane ne mbir yi ci Baay lay yem dégg nga waaye tamit duñ xam luy zamaan it loolu yaakaar naa fii 10 ans ci gannaaw gis-gis bi taalay Baay amoon ci zamaan ak jamono jii du benn donte nag liggéey nañ ci liggéey bu rëy ñu ngi sant yàlla ci loolu mañ mool Baxrayni barhama géeju mbambulaan xutbu zamaan léegi nag xutbu Baay xutbu la mais daf caa teg zamaan kon zamaan bi mooy jamono nag dafay am fu muy tàmbalee am fu mu jeexee taalay Baay nag dañuy wax jamono rek te duñ xam jamono fan la tàmbali fan la jeex kon doo xam jamono Baay kañ la tàmbali doo xam kañ la jeex loolu dafa nekkoon problème bu rëy beneen problème bi ci nekk mooy jamono yi ñett la mooy jamono yonentu jamono Cheikh Tidiane jamono Baay nga xam ne taalibi Cheikhul Xayri bu njëkk ba ci ay at yu gannaaw ñoo wax nubbu wilaaya xilaaf ñu ne ñuy ay arab la ñuy làkk waaye gis nga jamono bi nubbu wilaaya xilaafa ñi nu taalibi Cheikhul Xayri sa ñoo ña daan wax ne ñi arab la ñuy làkk tey ñoo ko téyel seen bopp ay nubbuwatu ay wilaayatu ay xilaafa te mashrab al xayri la mashrabu mutani la mashrab mutani la mashrab Cheikhul Xayri la mais gars yi bu ñu naan incarné sayru duñ ko bind dégg nga te xamuñ li gars yi di bind xaqaayiq arab la ñuy jàmmaal ak ñoom rek di jàmmaal ak ñoom rek di jàmmaal ak ñoom rek ba tey léegi ñu ngi commencé di dugg ci xaqaayiq yeeg nangama di mel ni nag seen sëriñ lañ ko jëlee loolu yaakaar naa yéen ñëpp seede ngeen ko tey ba ay nit sax di wax ay ummaat moom motten la bayee ko waaw muqaddam yi fi ne woon xamuñu woon luy ummaat xamuñu ay ëzalaat a nangam mais loolu nag mooy tegtale ne ni taalee Baay nekkee ci kanam ci wàllu yàlla tijaan yi kon faaw maa lay ëppale naka noonu tijaan bi nga xam ne Cheikh Tidiane rek la gëm lu Cheikh Tidiane fort mu weddi Baay Ñas yow mi nga xam ne taalee Baay nga yéen bokk ngeen gëm-gëm ci Cheikh Tidiane waaye dafa weddi Baay Ñas yow mu'min nga si ñaar ñëpp mais moom dafa gëm fii weddi fii kooku la budda yow yaa koy raw yaa ngi ne ci kanamam moo Cheikh wane fal nam di li nax jil qawmi bi hatihi wal nabqa bil irfani dooma nisbaq nañ des ci xam yàlla toujours rek ñuy raw léegi nag kon su ko defee julit bi it tijaan bi bokk naag moom gëm yenentu waaye nag julit bi gëm weddi Cheikh Tidiane dafa am boole iman ak kufru yow nga am ñaari iman kon yow yaa koy raw léegi nag kon su ko defee loolu ne liggéey nañ ci liggéey bu rëy ba tey da ngay gis koo xam ne sa taalibi Cheikh mu ne dafay wax ci ummaat yeeg dafay wax ci ay nangam te ndeysaan ci ay jamono ci ay 2004 2008 nga xam daraan weddi yooyu yëpp ndeysaan parce que jëlee wu ko ci sëriñam waaye nag xam nga nit moom léeg-léeg da ngay bëgg fu làmb ju xumbee rek nga ne naa ci feeñ loolu tamit danay am xam-xam nag Baay daf ñu wax ne taalib bu nekk dafa war a dem ci kaamil asri jëlee ci moom ñu bàyyi xel baatu jëlee ci moom su fekkee da nga jël benn système di wax loo taalibi Cheikhul Xayri pour nga sàcc muy benn wala sa taalibi dem Cheikhul Xayri nga fexe ba napp ko mu génnaat lam dox mu joxaloo ko nga bind muy 2 wala nga dem Cheikhul Xayri gëm ko mu yàgg nga weddi yóbbaale xam-xam bi muy 3 dégg nga war xaritoog taalibi Cheikhul Xayri dégg nga nax ko ba mu wax la dara muy 4 loolu mën ko bind jël ko di ko defal seyru say taalibi mais kala jox lijaa sax xam-xam génnewut foofu ci xam-xamu jàmbur ngay ba pare nag di weddi borom loolu nag du doy parce que Baay def na da ngay dem ci kaamil asri jàpp ci moom dégg nga boo demee jàpp ci moom jëlee ci moom kon yii nga def yëpp Baay digalul ko te may goo gis borom jël ko ci borom mu xam da ko sàcc bu koy wax du wax ne may gi mayu alalu borom la kon maandu du ne foofu barke du ne foofu Baay def na dema ci caméra si nga jàpp ci moom nga yaru ci
kanamam kon teggin biñ lay jàngal ni taalibe war a mel foo ko mën a defee fu dul ci kanam kaamil asri bi yàlla du ko fay dégg nga waaye nga feddali kóllëre yi kóllëre gi benn muqaddam mën naa am ummaatu cheikh bi di la ko waxal waaye mënu la wuutu ci feddali kóllëre yi la bàyyi wax parce que du kaamil asri jokkoo fa kon nit mën naa tappale waaye du mën a tappale ba ci yëpp te boo jëleewul foofu tamit xam-xam bi da nga koy njaaloo te boo ko njaaloo it ni ñuy reconnaître doom bi juddu ci yoon du bokk ak doom ji juddu ci yoon Cheikh Tidiane nee na ku jokk ci adara bi jokkoo ci ku jokk ci adara bi doomu njaalo nga ki jokk ci adara yàlla bi nag alxaqiqa al muhammadiya la xalifata fil wujud kooku mooy xalifa yàlla bi bu la yàlla dogalee doo xalifa yàlla ba pare jokkoo ci xalifa yàlla bi Baye Cheikh Tidiane mu ne doomu njaalo nga loolu Baye indi na ko ci léegi nit ki nga xamee ne dafa nekk doomu njaalo ak ki newut doomu njaalo du ñuy am même taxawaay ci kanam yàlla léegi nag kon su ko defee moo tax boo wanee gannaaw kaamil asri xam-xam maarifa nit ki bu koy jëfandikoo dafay participer ci jaamu yàlla moo tax ñu ne xam ma soog may jaamu dafay pas-pasam ci tawhidam ci jaamu yàlla am bàyyi ne la boo wanee gannaaw kaamil asri donte gëm nga ñi paasi du la jëriñ dara donte da nga jaamu yàlla nit ak jinne donte da nga jaamu yàlla li nit ñi di def yëpp ak ci jinne yi li ñuy def yëpp te àndoo xalifa yàlla bàyyi mu ne du la jëriñ dara kon moo tax loo mën a def muzaakara ak zikar ak loo mën a def fu la nit ñi mën a tegit du la jëriñ moom ci kanam yàlla mais mun naa mën na la jëriñ ci àddina ci siiw ak nit ñi xam laak nit ñi di la gis ak nga am oto nga am kër jabar yomb la koo xam ne na àddina rek lay wut moom mën na sax ci mbir yu mel noonu beneen bi ci tegu mooy wàllu xutbu da nga daan dégg ca gannaaw taale bàyyi di wax ne bàyyi du xutbu yaa ngi dégg léegi nag xam nga xutbu moom foo ko waxee rek dafa am zaman bu muy gérer bu paasee keneen mooy ñëw léegi nag comme da ngaa bëgg a bàyyi rek ne fi kon bàyyi pour mu nekk xutbu du la arrangé léegi nag bàyyi dëgg-dëgg bàyyi du xutbu bàyyi leneen la mooy xaqiqa la léegi nag soo ko laajoon sa kooku bàyyi xaq la d'accord léegi xaq bi anamu du la ko mën a wax bàyyi mii fi newoon la lay bëgg a wax ne mooy xaq bi daanaka ci lu yàggul rek taale bàyyi yu bëri daan nañu wax bàyyi du xutbu ñu génnee ci ay waxtaan ay vidéo indi leen fu bàyyi wane ne xutbu la fu mu ko ñaanee fu ko Cheikh Tidiane fu ko Misri waxee fu ko Sidi Ali Si waxee fu ko mag ñi àndoon a bàyyi ibji woy ko mañ mool baxaree ne barxaama dégg nga géeju mbambulaan xutbu samaan feeñ na sona ba léegi loolu déggatoo ko ci pays bi ci ku xam boppam wala koo xam ne dégg nga yàlla nattu ko mu war a wax nit ñi xeeb ko léegi nag su ko defee kon léegi ñoom ñëpp nangu nañ ne léegi bàyyi xutbu la waaye tamit ma ñëw ne leen jàngaleen ñaari woy Ibou Diouf rek pour tënk mooy jëmmam ja paase na jëmmi xutbu waxal ñu ko doon Seexu Tijaan nga ñu fii doon nga xam ne xam-xam yu bari ñoo nekk foofu parce que Baay dafa am ñaari jëmm benn jëmm ji mooy jëmmi xutbu beneen jëmm ji mooy jëmmi xàq bi kon jëmmu xàq ba paase na jëmmi xutbu bi waxaat feneen ne sa jëmmi zaahir gi ñu feeñoo moom lañ ñemee xool baating baang mu garde kon jëmm ja nekk malakul paase na jëmm ji de wala déet kon xutbu la fexe leen xam ne xutbu la waaye fexe leen it xam ne tamit xaqiqa la ngeen xam ñaar yëpp jëmmam ja kon jëmmam jële paase na jëmmi xutbu moo ëpp doole jëmmi xutbu bi moo ko dépassé dégg nga kon nag waxal ñu ko doon Seexu Tijaan nga ñu iidoo loolu it beneen géej la tey taxu ñoo jóg kon ñu ne leen kon bàyyi xutbu la xaqiqa la waaye du bàyyi bi Ibnu Abdullah mooy xaq bi ñoom nag buñ ne la bàyyi xaq la laaj leen lan mooy xaq bàyyi duñ la ko wax sa xol bi lañ la wax mooy bàyyi te sa xol bi moom bu nekkee bàyyi moom xam naa bàyyi bu néew doole la yaa ngi dégg xol na li nga bëgg mënoo ko am du dégg man nañu wax ne man mooy misaal bàyyi loolu dina rafet waaye sa xol bi mooy bàyyi moom du rafet beneen bi soo ko waneen léegi kon wan ma bàyyi xutbu xaqiqa bi anamu du la ko mën a wan parce que bu la wanu Ibnu Abdallah wanul la xol mënu laa waneti bàyyi te foofu la ñuy xaar nag nit ñi seen seydu yegg fa ñu gis jëmmi bàyyi xaqiqa bi jëmmi bàyyi xutbu bi gis luy misaal bàyyi ci nit ak ci kaw bi
loolu nag ko am sëriñ ak sëriñ moo koy révélé moo ci yéene ñi pour gaa yi xaatir yi jóg kon su ko defee loolu macha allah traité nañ ko lu bëree bëri moo tax léeg-léeg bu nit bëggee inkaar cheikh fii inkaar bi toll dafay fexee jël waxu seex wala mu jël waxu misri dégg nga waaye Ibou Diouf moom kenn du ko jël ndax Ibou Diouf wan na ne am na lu ne ci kanam bàyyi waaye da ngay fexee jël waxu seex xanaa misri moom bu weddee ne affaire bi ci bàyyi reem xanaa dina neex du dëgg loolu tax nag danaa ñëw ci xutbu martaba yi ci ne xutbu yi maanaam dañu utee Baay Ñas xutbu la léegi nag xutbu zamaan dañu utee am na xutbu zamaan boo xam dañ koo tënk ci ñaar ma jox la exemple rek Abdoulaye Wuld Haj Baay nee na sulaalatul xutbi sulaalatu al xutbu al shérif Baay ne xutbu la mooy xutbu zamaan ci jamono wa samsul waxti Abdoulaye Wuld Haj dafa am dañ ko tënk ci ñaar loolu tax faydu bi tàkkul mooy xutbu dañ koy tënk ci jamono bi mu nekk rek la géré jamono bi muy dund ba mu ootee rek la géré jamono boobu la géré dégg nga léegi nag kon loolu moom yéentu yàlla moom dañ ko cee tënk Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim ak xutbu yi ne ci diggante bi ak ba àddina bi tukki parce que yaay séddale tëbb gi kon soo ñàkkee soo génnee àddina keneen lay doon moo tax dañ cee tënk xutbu yëpp ci am xutbu bu am xaqiqa ak bu amul xaqiqa ak ñoo ci am moo tax bàyyi di wax ne moom mooy jiitu waa faydu bi mais ci jamonoom imaamu ahlil fayda fi asrihi loolu sax dinaa ci ñëw ci bu mooy firi yaa ayyuhal majzub in lam tasluk fa anta abtarun kon ala kulli haalin Abdoulaye Wuld Haj dañ ko tënk ci jamonoom te tënk ci xutbu yëpp waaye tënk ko it ci mu bañ a oote faydu waaye mu ngeeg faydu te bàyyi leeral na ko ci marsiya ba dégg nga man lil mudir la dal xadaraat ayna lana faydun yadur ma al kaasaati muxtarifa dégg nga man lil majaasi baada cheikh in xariqu man lil maarif wal asraari wa asafa fa lebki waasilun aw musrifun wa fattan qad aqul xujbu aw zul xaali in waqafa aw man yarumu liqal mustafa alanan aw barzaqin qaatimin yaa fay laqa salafa kon gaa yaa ngi doon àgg ci yàlla di àgg ci yoon di àgg ci Cheikh Tidiane Joma Abdoulaye Wuld Haj Baye wax na ko kon faydu mu ngi doon dox mais dañ ko tënk rek parce que xut bi doon nekkoon jamono boobu yàlla may ko ndigal mu oote faydu léegi nag kon ña ko jege rek lay am ñu ci yàlla jagleel ñu mosaale ci moo tax mu wax Baye nag faydu bi ñëw na ci yow xaqiqa maanaam bi maanaam nga mën koo oote waaye keneen ku dul yow majaas la aywa léegi nag kon su ko defee kooku kon xutbu la amul xaqiqa dañ ko tënk ci zamaanam ba pare tënk ko du oote faydu xutbu yi nga xam ne ñoo dox diggante Cheikh Tidiane ak Baye yëpp ci loolu lañ leen tënk xutbu yi dox diggante yenentu ak Cheikh Tidiane yëpp mën nga jël gannaaw yenentu Baye nee na waysul xarni moo doon xutbu zamaan te gis nga ko ma nga woon nekkoon ak yaayam dégg nga te Baye nee na moo doon xalifa yàlla ci jamono boobu yenent bi juñu na ko ci ay junju dangay gis ne kon moo doon xutbu ci zamaan bi waaye tamit dañ koo tënk amul xaqiqa ba pare ootewut léegi nag Baye nag waliyu yàlla bu am digal pour oote boo demee ci Jawaahirul Maani wala ci jaame Ibn Misri da nga fekk Cheikh Tidiane ñu laaj ko ne ko waaw daayira waliyu yi ndax moo gën a mat daayira yenentu ak daayira waliyu ban moo gën a mag Cheikh Tidiane lañ laaj wax jooju yaakaar naa suma jumul kenn sufiyanke yi moo waxoon loolu une daayiratal wali aw sa min daayirati nabi am na ñu ne nag Ibn Arabi atimi la léegi nag laaj nañ wax ji Cheikh Tidiane mu ne wali bi liñ ci namu mooy wali yi ne ci xeetu yenentu bi ñañ ca namu tamit ndax wali yu góor dana ko nekk jigéen dana ko nekk waaye ñañ ca namu mooy góor ña ba tey ñañ ca namu mooy waliyu du waliyu yëpp lañ ci namu parce que daayira mooy mbooloo waliyu moo ëpp mbooloo yenentu yi kon lañ ca namu tey mooy waliyu boo xam dañ ko jox ndigal mu oote yaa am waliyu yoo xam ne xutbu zamaan lañ mais joxuñ leen ndigal pour ñu oot addina bi uyu si leen dégg pour ñu yaatal dara joxuñ leen ci ndigal Abdoulaye Wuld Haj ci la bokk Uwaysul Qarni ci la bokk ak ñi nga xam ak ñi nga xamul li am solo rek mooy nga gëm ñi paase
ndax yenentu yi xamoo ñëpp te da nga war a gëm ñëpp kon xam ñëpp gi du force waaye gëm ñëpp gi force la aywa kon su ko defee da nga gis ne chalay Cheikh Tidiane di wax ne wa kullu rasul min rasuli xayru nabina sallallahu alayhi wasallam risalatu xaasatun bi watanin aw jinsin aw baladin la yataada ila xayri wa risalatu nabina sallallahu alayhi wasallam amatun fi jami buldaani wal aqtaar wa fi jami al ajnaas wal umam wa fi jami al ahsaar fal awliyaa daawuna ila llahi min ummati daawatum ta'umukum min risalati nabi sallallahu alayhi wasallam fala taxtasu bi baladin wala jinsin wala ummatin bal hiya amatun ka amati dégg nga nabi sallallahu alayhi wasallam soo gisee may gaawal nag pour ñu bañ a jël temps Cheikh Tidiane ne bépp yenentu ci yenentu yi risalaam dañ ko tënk ci benn dëkk wala ci benn xeet dégg nga wala ci benn réew yenentu yëpp dégg nga waaye yenentu bi ooteem risalaam tënk ko ci dëkk tënk ko ci xeet tënk ko ci benn réew dañ ko tinki mu war a dem ci gox yëpp war a dem ci xeet yëpp war a dem ci umma yëpp umma suñ ko waxee mooy jamono bu nekk ñuy dund yaa ngi dégg wax bi de dañ ko war a bu bàyyi waxee wala ummatu xas di sama jubluwaay ci xeet bi xam nga Aboubacar bokk ci ndax newu fi du dëkk kon ñi mu fekkee dafa am objectif war na ne yóbbu ci xadara ba yaa ngi dégg ci xeet bi dana am ñu ko ci am ñu bañ du dëgg am nañ ñëw ci bàyyi am nañ ñëwut kon maa ngi loolu firi rek baatu umma dégg nga xeet yëpp nag boo leen boolee ca yenentu ba si àddina tukki dañ ko tuddee te umma yenentu bi nga xam ne moo boole umma yëpp léegi nag kon su ko defee jamaan bu nekk ñuy dund ñooy représenté umma bi ci zaman boobu léegi nag yenentu bi sallallahu alayhi wasallam ooteem dafa daj ci kàpp ci àddina bi day tas rek di dem dégg nga day tas rek moom nag ci zaman bi mu dund lañ ko tënk ci moom waaye nag gannaaw ga nit ñi dañ koy tasaare julli yi di ko tasaare dégg nga léegi nag zaman bu ne dana am ku ko uutu nag dégg nga waarisu nabi dana am zaman bu ne ko mooy jiite loolu moom la nit ñi war a topp ci loolu mu des nag ku ko xam ak ku ko xamul koo xam ne mooy beesalal umma bi yëpp seen diina ala rasu kulli mi'ati sana man yujaddidu li haadihi l umma kon nag jamono bu nekk dana bopp téeméeraat bu nekk ña fa nekk di xeet bi yàlla dana yebal kenn seen biir koo xam ne moo leen war a beesalal diine gi du dëgg kon diine gi moom day yooyu waaye dafa am ku koy représenté ci jamono bu nekk loolu rek laa bëgg a wax léegi nag Cheikh Tidiane ne waliyu yi nga xam ne fa la awliya waliyu yi nga xam ne dañuy oote ci xeet bi yàlla jox na leen digal ñu oote boo taxawee ci baatu awliya day gis ne gannaaw yenentu bi daanaka boo seetloo ñett rek ñoo oote ci waliyu yi maa ngi lay ubbi laa tamit beneen buntu xam-xam ñoo xam ne seen oote dafa tas ci àddina bi yëpp jëlal Cheikh Tidiane dégg nga wax bi de dégg nga jëlal Baye Niass léegi nag faaw mu des fala awliya waxu su waxoon ñaari wëli yu ñu yemale ko ci Baye du dëgg kon taale Baye day directement dañ ko yemale ci Baye rawatina ñi bëgg affaire yi yem ci Baye mais Cheikh Tidiane dem fala awliya kon loolu mooy tegte ne du benn wëli yu mooy oote du ñaar waaye ay lañ nekk du dëgg léegi nag nga gis nag ñooñu nag ni leen di xàmmee mooy dañuy oote benn ba pare seen oote di màgg di tas ci àddina bi du am tànki gannaaw mais day am tànk kanam léegi nag su boobaa nag ci seen jamono ak bu jamono bu wéyee comme ni nga gisee Cheikh Tidiane newu fi waaye tariqa mu ngi tasax yonent bi newu fi mais charia mu ngi tas Baye newu fi mais faydu bi mu ngi tas yaa ngi dégg wax bi de waaye nag lu muy tas nag dana am ku représenté Baye bu dee dafa ñëw gannaaw wala ku représenté Cheikh Tidiane ku ñëw gannaaw wala ku représenté yonentu loolu mënu ñàkk léegi nag wala yàlla di jox ndigal ci oote bi dégg nga ay la ñuy nekk duñ nekk benn Cheikh Tidiane nag kenn la ca moo tax tariqaam tasaaroo dégg nga Baye kenn la moo tax xaqiqa bi mu indi muy fayda muy fatu kooku tamit mu ngi tas ci àddina bi parce que daf ci am ndigal waaye dégg nga xutbu zamaan yi passé na yor nañ ko waaye amu ci ndigal pour tas ko loolu rek moo utale léegi nag Cheikhul Xayri moo ñëwaat gannaaw ga nekk xutbu zamaan am ndigal pour tas léegi nag kon moo tax cheikh comme ay la benn dina nekk ñett jëm kaw wala mu nekk ñett rek yaa ngi dégg gannaaw yenentu bi sallallahu alayhi wasallam fal awliyaaw al awliyaa rusulu rasulullah loolu bàyyi wax na ko sax si tafsir bi yenentu yi wala yenentu yi lañ maa yenentu bi yeneen yónni loolu beneen mbir la ci ala inna awliyaa laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanun bi mu koy firi nga gis ne kon dégg nga moo tax Ibou Diouf bi muy jàngale Cheikh Ibrahim mu tuddee ko fardu saani dégg nga fardu ñaareel bi
maanaam fardu ñaareel bi am ndigal pour oote Cheikh Tidiane moo ci njëkk Cheikh Ibrahim tegu ci léegi nag kon des na yeneen fardu wala beneen fardu dégg nga parce que fa la awliyaa la kon ndigal ci oote du bàyyi rek moo ko am Cheikh Tidiane rek moo ko am mais bàyyi mooy deuxième bi gannaaw yenentu Cheikh Tidiane mooy premier bàyyi mooy deuxième léegi nag yu june fardu saanil qadri mooy ñaareel dogal bi ku yàlla dogal mu war a woote gannaaw Cheikh Tidiane mooy deuxième bi loolu nag kooku nag comme yàlla da ko digal mu war a oote ay mayam dafay yaa lu mu ca teg ba kun nga jubee yow lañ tànnoon ba yàlla ne kun pour ku mu sànn pour mu ooteloo ko yow la ko yàlla def muraadun li xam ne siri min qabli nachati bàyyi ne avant may juddu lañ ma ko programmé léegi ne kon may gi day yaa parce que day tas ci àddina bi yëpp dégg nga baata kun bu jubee ku ko weddi nag iblis nga yaakaar ahlu jahannama ñoo bañ siri ba kon bañ bàyyi rek day tax nga bokk ci ahlu jahannama loolu tamit beneen programme la dinañ ci ñëw léegi nag kon bàyyi wëllu yàlla nag bu yàlla digal mu oote kenn du ko dingat moo tax parce que boo ko dingatee rek dingat yàlla boo xeexee yàlla mën a daal di wëlli yan looloo tax nag comme wëllu yàlla duñ ko dingat parce que dafa oote loolu tax mu waxaat feneen ne dégg nga safara wëtul ndox parce que ndox dafay fay safara kon li mu bëgg a wax foofu mooy bàyyi safara la wala xalifa bi yàlla safara la kon yow mi koy weddi moytu ko daa ngi dégg rek xalifa bi yàlla ndox la yow mi koy weddi safara na pour bu bëggee nekk fi yaa ngi dégg di exister na moytu ndox safara wutul ndox waaye sagal wutul biram paate sagal it moom it ab picc la yaakaar naa dégg nga biram paate picc la waaye dafa am doole dégg nga kon moytu ko boo ko moytu dalay fàdd waaye dégg nga loolu yëpp ay léeb la ay nit yu mu bëgg a waxal la mu léegi nag mu tëjee ko foo yi wutu leen bàyyi dégg nga wax bi kon foo yi la doon tuddee dégg nga safara foo yi la doon tuddee sagal dégg nga sagal gis nga sagal yabul biram paate moo di malaakaam dégg nga de yow biram paate moo di malaakaam ci li càkk cundi doo maas dégg nga gis nga de léegi nag kon su ko defee xutbu zaman kenn du ko yab léegi nag dégg nga foo yi wutu leen bàyyi foo yi mooy ñi màgg ci bëti nit ñi am ay xam-xam di wujjee seen bopp bàyyi di oote sax xutbaaniyatu ci kanam Cheikh Ibrahim te loolu amoon na ci jamono Cheikh Ibrahim jamono bàyyi am na ñu fi woowee ay xalifa ñoo xam ne ay général de Tidiane la dégg nga lañ leen di woowee pour ñu war a ne ñoo téye affaire bi pour nit ñi di jum ci moom duñ dem ci bàyyi bu jur ne bu leen ko def wujji ku ci muusoon da ngay farang moom moo tax xalifa yàlla bu taxee dafa am ay muqaddam yoo xam dañ koy def wujji ñii def leen ñu ne wujj xalifa yàlla bi buñ tuddee xalifa yàlla tudd leen ñoom ñu nekk jëmmi kiiraay buy ir nit ñi yaa ngi dégg ci xalifa yàlla loolu day am su ko defee ñi warte jëriñu na dañ leen di placer ci équipe yooyu waaw yàlla nag bu la na réer dafa am placé ci ëttu woy réer yi léegi ne kon su ko defee kon gannaaw Baye Niass Cheikh moo ñëw mbiram tasaaru ci àddina bi sax daanaka dafa benn activité parce que moom it am na ndigal pour oote kon waliyu yàlla duñ ko diingat Baye waliyu yàlla la dégg nga ku weddi sa waliyu zaman dégg nga kaamil asri mooy waliyu bu mag bi waliyu akbar ci zaman bi mu nekk kon su ko defee benn xutba nga noonu ma jox la Abdoulaye Wul Daaj bu ma ko tuddee rek xutbu yi nga xamee ne amuñ xaqiqa ba pare oote wuñ amuñ ndigal pour oote yëpp dugg nañ ci aadama ba buftu bi di wàll léegi ma joxaale beneen xeetu xutbu mooy yenentu bi xutbu la am na ndigal pour oote dañ koo tënk moom ci zamaanam gannaaw bu génnee àddina keneen na koy remplacer waaye tamit mu am xaqiqa yaa ngi dégg wax bi de waaye amul ndigal nag pour leeral mbir yi ci ramsu ak isaara ci lay dund loolu nag su ko defee yenentu day dugg Cheikh Tidiane dugg bàyyi ñëw tëj ko xayaati rumuzun kulla wa isaara tu fasaru mahma zalika xam kon tënk nañ ko ci dara mooy tënk nañ ko ci mu bañ a leeral day junjog joxoñ rek léegi nag su ko defee foofu nag bàyyi wax ne sama dund junj la ak joxoñ bu ca yemoon sax keneen ku ñëw gannaaw bàyyi mën nañ jàpp ci yow la bàyyi defoon ngay def rek parce que li bàyyi def jiitu ci Cheikh Tidiane boo demee Jawaahir man ni muy junjee mbiru xaq mbiru maarifa yenentu ci alquran ak hadis kon du bàyyi rek moo doon junj waaye bàyyi da caa teg benn wax boo xam ne mooy wanal ne kuy ñëw gannaaw moom du junj mooy tu fasaru mahma zalika al qabru bon sira kon moom bu ñëwee du junj day leeral mbir yi moo tax Cheikh
xam yàlla yomb ci ëttam booy déglu ay taalibe sax bu yàggee boo moytu nga ne xam nga yàlla dégg nga parce que dafay nooy comme coton parce que Baye waxoon na ko fa yàlla ka min mar an hunaako masmay taral an ma wala irfaan yi jëri tadafuqan tara kulla axyaara xalaaqi xawlawu li insaani xawli xalqi li insaani ayni xalqi li kulli mustaqa ma nga ca seyru xal bi dégg nga xam-xam day yomb foofu ak xam yàlla dafay génn tadafuqan far fos yaa ngi dégg comme doomu aadama buy juddu ni muy génnee kenn mënu koo téye noonu lay génnee xuliqa min maa in waaye daa feq ëttu cheikh bi xam-xam bi noonu lay génne da ngay janoog moom hunaaka da nga fa am da nga fa déggee da nga fa gisee parce que pays yi boo ci jeex amoo fa dégg gis ndax amoo fa du dëgg waaye ba mu ne fa yàlla ka min mar am nga fa ak gis de am nga fa ak dégg loo fay gis loo fay dégg mu ne talalayal ma da nga gis xam-xam wala irfaan ak xam yàlla maarifatu yee jir yi muy génn foofu muy daw foofu tadda fu xan di jiñu kenn mënu koo arrêté moo tax ëtt bi xam-xam bi ak maarifa bi dafiy génn parce que foofu zamaan bu mooy zamaanu xalaqal insaana alamahul bayaan dégg nga yàlla may na ko ndigal mu bayaan kon su ko defee moo tax nga gis ne kon Baay tënk nañ ko ci feeñal faydu ci ramzu ak isaara Cheikh Tidiane tënk nañ ko ci feeñal tariqa ci ramzu ak isaara yonent bi noonu gannaaw ga nag kii ñëw mooy leeral ramzu yële ca sharia ak yële ca tariqa ak yële ca xaqiqa léegi nag mu des xutb bi nga xamee ne nag moo ñëw gannaaw Cheikh Ibrahim nga xam dañ ko tënk ci zamaanam moom rek lay gérer moom it bu dee keneen moo koy remplacer rek wala addina bi tukki kon loolu leer na léegi nag kon bu dee faaw am keneen ku ko doon Cheikhul Xeyri bu dee day am xalif bu addina bi tukkiwul ñun nag xam nga yàlla dañoo musal ci kiraay dañ nañ ci kiraay waaw ñun duñ demee bëgg-bëgg duñ demee bakkan affaire bi si suñu waaji rek la war a yem dégg nga am na lu yem ci moom mais am na leen lu war a ubbeeku su génnul addina su dégg nga su fekkee ne addina bi tukkiwul ndax la bu fi jugee rek addina bi tukki xalifa yàlla bu fi jugee rek addina bi tukki dégg nga moo tax Ibou Diouf su xalifa yàlla di dund rek xamal ne addina bi tukkeegul buñ ko robee nag boo déggee ne tàggee nañ ko bu tukkiwul rek xamal ne keneen taxaw na moo tax Ibou Diouf di wax ne fekk Brahma ngi nekk ci kaw suuf ñaari tabax yi parce que xalifa yàlla moo fi téye addina bi moo tax boo ko weddi moo la fi téye yow bëri na nag kuy taal courant te xamuloo seef ba ko yor léegi nag su ko defee kon nga gis ne kon asru zaman faaw ñu firi la ko balaa ñuy continuer parce que boo ne xutbu zaman nga firi xutbu bi ne kii la faaw nga firi zamanam kañ lay tàmbale ak kañ lay jeex loolu nag Cheikh Tidiane leeral na ko ci jamonoom Cheikh Tidiane wax na ne laaj nañ ko zaman laaj nañ ko makkaan loolu tamit dafa jar a bàyyi xel mu ne makkaan mooy li jàpp place bi nga xam ne jàpp ni na nga sax fa véhiculer fa sa message boo dee ñu suul la fa kon da ngay gis ne yonent makkaanam dëgg mooy Madina Munawwara Cheikh Tidiane makkaanam dëgg mooy Faas Cheikh Ibrahim makkaanam xaqatan dégg nga mooy Medina am na makkaanu wilaada am makkaanu fi nga xam ne fa nga def hijra feeñal si mbir zaman nag mooy li jëmu ji jagoo taxta su biir zaat min awali burusiya ila waxti in idaamiha in kaanat maaduma mooy li jëmu ji jagoo ba mu feeñee moom jëmmu ji ba muy génn àddina kon nag su ko defee kon mu nit ki bu juddoo zamaanam tàmbali na yaa ngi dégg nit ku nekk su ñun kon ba nga juddoo la sa zaman tàmbali boo dee tamit sa zaman jeex nit na da nga am zaman te doo gérer zaman yi dégg nga xam bi ne te ñu am borom jamono ñun ñëpp am nañ jamono ñu jël benn waaye ne ko yaay borom jamono te daa am lu ñu firi léegi nag kon su ko defee kon liñ jagleel jëmu ji mu war cee dund mu ngi tàmbalee nag ba mu feeñee ci kaw suuf feeñu yaram mooy tàmbali ma zamaanam majaasan waaye ba mu feeñee ci suuf feeñu oote mooy tàmbali ma zamaanam xaqiqata mooy ooteem moo tax ngay dégg gars yi di wax ne naar bi daa wax bàyyi bul oote fee génn àdduna bàyyi taxaw di ko xaar xam nga loolu xel nangu ko nag ngay jiitee zamaan kii mooy kan ba nga war a taxaw di ko xaar mu dee ñu naan rus maag yooyu loolu mooy xista la boo xam ne gars yi ko nettali mais nag wérut du noonu la demee yaa ngi dee Abdoulaye Daaj Cheikh nettal na ko ci waxtaanam ne xale bii li ko teree oote mooy sama dund gi parce que mënu oote parce que Abdoulaye Daaj mooy xalifa yàlla bi kon il faut ñu tàggee ko mu soog a wax mu def déclaration Cheikh sa xutbaane boo ci yéegut sañoo wax dara moo tax bàyyi ne xam-xam bii ma ngi ci man depuis bi ma nekkee xale waaye nag maa ngi xaar ndigal
ku ma jege ku ma sori mooyam kenn mosu dégg may wax lu koy tegtale ne am na xam-xam bu jagoo bu ma yor ba ndigal ñëw ndigal nag moo ñëw 1929 kon foofu mooy tàmbali maa feeñam fa la zamaanu daawaam tàmbali ba 1975 moo tax bàyyi di faral di wax wa ahlu zaman nii ñi fi ne ma ne fi kullum faasa raqiyan parce que si ñooñ la ko yàlla yónnee ñooñ la ko yàlla di laaj ñooñu tamit la yàlla di atte pourquoi ki ma leen booleeg jamono nangulu leen ko su xasee génn àddina rek programme boobu day jeex mu ajuwaat léegi ci keneen looloo tax nag saxaar bu dee lonk ay wagon beneen gaar a tax góorgóor leen teew sa gaar ba boo yow ba jeex wagon bu xomar bëri salse du yem marchandise dañ koy xalangal sa gaar ba wala wagon moo dem macc soob bu soppeeku faasix jëmi macc soob xol ba faasix léegi nag kon su ko defee wëllu yàlla buy dund mu ngi liggéey bu génnee àddina liggéeyatu Baay wax na ko ba dem ci tafsir bi dégg nga sootu naxli dégg nga ma nga fa ca fin ba bi mu firi inna laa maa lasina taqaw wala sina muhsinun dégg nga ma nga cee inne wa ziyaaratul aw ahya minu afdalu min ziyaarati amwaat ziyaara wala yi buy dund moo gën ziyaara wala yi buy dee ñu ne ko lu tax mu ne li anna al amwaata azalu an xidmati mawlaahum tabaaraka wa taala wala yi bu génne àddina beru na ci xidma liggéeyatut moo tax soo ne léegi Cheikh Tidiane mu ngi fi moom laay topp du ma gëm Baye te Baye ngi dund Cheikh Tidiane dafi ne yow te du la jëriñ dara ndax retraité na comprendre li wax de ah léegi nag boo ne Baye tamit laa gëm Baye laay dund mu ngi fi du ma topp xalifa yàlla Baye dafi ne te fekk liggéeyatut kon doo jot dara dégg nga léegi nag moo tax li annal amwaat azalu an xidmatim wala yàlla yi dee dañoo beru liggéeyatuñ moo tax Cheikh bu génne àddina kooku mbir mi du nekkati ci moom ci keneen lay ne kon loolu na leer aywa léegi nag su ko defee fahum awliya Allah walakin laysu fi xidmatihi ñoom ay waliyu yàlla lañu waaye newatuñ ci liggéeyal yàlla parce que noppalu nañ génn àddina du dëgg léegi nag kon su ko defee dee ci reer tere nit ñu reer te yow moom dootu reer amul laay li ngeen ci mban même bu la neexul lii la yàlla dogal te lii la bàyyi bind du dëgg lii may wax nag boo demee ci tafsir bi di nga ko fekk kon su ko defee Cheikh Tidiane al awliya la wax naka noonu kon doo ko mën a yemale ci Baye boo tàmbalee Cheikh Tidiane te Baye si Ibou Diouf ne Cheikh Tidiane Baye mooy deuxième bi te awliya moom doo ko mën a yemale ci ñaar parce que waxoon ñaari waliyu waaye awliya la wax beneen bi li koy jàngale li koy juñ ci alquran bëri na samawaat ardu ak jibaal wa xamalaal insaan ngay gis ñeent a ngi noonu dégg nga amaana bi en nañ ko asamaan Baye ne mooy isaara dégg nga isaara la ci libaasu yentu yàlla Muhammad yi mbuut mi yëre yi muy sol dégg nga wal kawnu kullu mazaahiru albaas dégg nga yëre yi nag ñaata yëre la am baraay bi sàngoo pelmaan bi sol na yëre bu ñu tuddee ko Muhammad rasul mi naan fasuk mu solaat yëre tuddee ko Cheikh Tidiane mu solaat yëre ñu tuddee ko Baye kon yëre bu njëkk bi dana isaara asamaan dina ko isaara yëru ñaareel bi suuf dana ko isaara yëre ñetteel bi doj dana ko isaara yëre ñeenteel ba wa xamalaal insaan nit dana ko isaara dégg nga su ko defee kon ñeenta ngi noonu naka noonu ñett gannaaw yenent bi naka noonu Baye wax na ne war ngeen di ànd ak kuy buural Sénégal waxal tegtal leen yàlla ak ngeen topp yenent bi ak ay mazahiram ay mazahir yenent bi ngeen topp ñooñu ci wax ak ci jëf kon mazahir yenent boo jëlee Cheikh Tidiane jël Baye day des kon tuba loolu waxu Baye la beneen bi ci tegu mooy demal ci Kamil Asri nga jaayanteeg Muhammadi Ahmadi Ibrahim kon tamit da ngay Kamil Asri du Muhammadi du Ahmadi du Ibrahima Kamil Asri bii du Muhammadi du Ahmadi Ibrahima nga ñëw ne ko feddil naa kóllëre gi ma amoon ak yenentu ci yow feddil naa kóllëre gi ma amoon ak Cheikh Tidiane ci yow feddil naa kóllëre gi ma amoon ak Baye ci yow kon Baye wax na ne am na keneen ku taxaw ci kanamam naka noonu boo jëlee ci alquran ba tey atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum topp leen yàlla ak yenentu bi ak ñi méngoo mbir mi ci yéen kon mbooloo la tamit foofu yenentu day dugg méngoo mbir ak yàlla gi mooy sirru ba ci baatin dégg nga Cheikh Tidiane day dugg méngoo mbir ak yàlla bi dégg nga Cheikhul Xëy day dugg méngoo mbir ak yàlla kon topp leen yàlla ak yenentu bi ak ñii naka noonu boo ñëwee ci yeneen ay yi koy isaaraat ba tey wala si marajal baxrayni haza asun furaat wa haza milun ujjar wa ja'alna baynahuma barzaqan wa hijran mahjuran ñaari géej ak barsax ak hijran mahjuran nga xam ne kooku moo gën a nekk dégg nga barsax bi gën a am doole dégg nga kii dafay indi ramzu isaara kii nag bayaan léegi nag beneen aaya ba tey lu koy junjaat ci ñeent ñooñu loo maa fi samawaatu maa fi ardu maa baynahuma maa taxta sara asamaan suuf ak li ci diggante bi ak taxta sara kon su ko defee gis ne
ñooñu ñëpp nag oote nañ yonent bi Cheikh Tidiane oote na Cheikh Ibrahim oote na wa fi muharram qada xawsan rashidan yaakaar naa la ko borom woykat ba waxee xalifatal muhaymini Cheikh Ibrahim tamit oote na dégg nga ñu génnee ko mu gàddaay julli korite gi ci saam gàddaay gi ja sunay gaay dégg naa ci dem mooy tey oote na 1929 loolu maa arafun luñ xam la Mawlana Cheikhul Khayri tamit oote na 1975 badaatu daxwati illahi munsuru bil qarni ay fii sanna 1975 zalika fi sabil irsaad naas ila nax ci xawim wa siraati mustaqim kooku tamit nee na oote na 1975 loolu fayda bi yëpp xam nañ ko fi bàyyi génne àddina am na ko oote ca gànnaar coow li jóg dégg na ngëm leen ci buum bi nga xam ne bu yëngoo pay bi riir illaa waahidun gëm leen séri baram kon su ko defee maraati bi xutbu yi génne naa la si kon ñetti martaba xutbu bi nga xamee ne amul xaqiqa gérer zamaanam xutbu bi nga xamee ne dafay gérer zamaanam te am xaqiqa ñu tënk ko du bayaan ak xutbu bi nga xamee ne dafa wéet ci maqaamam dégg nga am na xaqiqa gérer zamaanam ba pare ñu tënk ko mu war a leeral mbir yi kon indi naa la ñetti xutbaaniitu léegi ne su ko defee dañ lay dolli dara rek ci lettre misri ba biñ ko laajee mu defal ñu farq diggante xutbu zamaan rek ak xilaafa muy xilaafa maqaama Baay mi mu defal ñu si farq loolu nag dina balaa ma ciy dugg dégg nga dinaa ci indi tuuti benn leeral rek mooy ñi koy faral di firi yëpp xam naa taale misri sax gën fi ne taalibe inkaarkat yi leen gën a miin lettre bi taalibe misri yi yaa ngi dégg inkaarkat yi ñoo leen gën a miin lettre bi parce que misri waxam lépp dëgg la ndax taxawaayam ci Baay Ibou Diouf noonu léegi nag comme da nga bëgg a inkaar Cheikh ne affaire bi ci Baay la yam te doo ko am ci waxu Baay doo ko am ci waxu Ibou Diouf soo gisee waxu misri te yàlla mayul la dégg benn ci musaakara may la ko dégg firi bi it mën naa am léeg-léeg mu des mën ngaa jéem a làqoo ci waxu misri pour inkaar affaire bi ci Baay la yam kon da nga gis koo xam ne day wax bi bu koy indi da koy indi pour wane ne dégg nga même bu fekkee xutbu zaman am na ganna xutbu zaman la it bàyyi ko ëpp maqaama te amul dara ndax xutbu du xaqiqa mooy sanga aw nitam kon su boobaa amul dara bu waxee ne am naa xaqaayiq sax awul danaan ko jox ma sama nangam kii ne ko jox ma sama nangam kii ne ko jox ma sama nangam kon day ñàkk dara kooku nag bu koy wax li mu ciy jublu mooy wane ne même bu xutbu zaman amee sax bàyyi moo am mbir mi keneen amul dara politique boobu la ciy lal te xamul ne bàyyi xutbu zaman la bu waxee ne am naa xaqaayiq dégg nga xaqaayiq dañ koy jox ñu suñu nangam yonent bi noonu la Cheikh Tidiane noonu la kon wax bi daa aju ci képp kuy xutbu zaman mais am na koo xam ne comme dafay bëgg a la namal day mel ne xutbu bi ba misir jàng mooy ki ne ci kanam Baay pour mu wane ne Baay moo mën kii te foofu ñoom ñaar seen diggante bu fekkoon mënante daa am ci waxu Baay buñ ci sukkandikoo dafay mel ni ka ca kanamam moo man loolu nag fi ko Baay isaara bëri na dégg nga ku dox yàlla dina ko mën a dégg dégg nga yarxa ila cheikh alamini maqaman boobu danañ ko ñëw spécial vidéo waaye tamit fi ko Baay isaara feneen tamit wa maqaama nafsul kat mi wa cheikhul akbar ilaa jëmee maata xadama foofu tamit danañ ko ñëwal vidéo parce que tey instant yi dañ ubbi jotaay boo xam ne dañ ko tuddee maqaadu siddiqin pàkku dëgg bi nga xam ne jaali si ne jëli suhum dañuy aarifi ne ñoo fay toog dañuy toog ak yàlla wala aarifu ne jala suma la comme ni ko Cheikh Tidiane waxee jotaay bi ni lañ koy tuddee semaine bu jot du ñàkk ngeen am ci benn vidéo wala fii ba février bi di jeex ci leeral mbir bi lañ koy def nii lañ koy defee nag lu simple lañ koy def su ko defee loolu mën naa am tàmbali nañ ko tey léegi tamit bàyyi ju ñaan na feneen na xaqa awla aqu zaari baatinu wa hasil asma bayn la ko àqata anna arbaatu asma awla aqu zaari baatinu bu la neexee tamit nga jël yeneen tur waaye way sa adafta ila xadrati jami ñeent yi boo leen indee ci xadara bi leen boole bu fekkee ñeent yi nag ñoo ponkal ñeent yi benn bu nekk am ku ko yor ponkal léegi nag ñeent yi bu ñu ko dajalee ku ko yor moom lu mu war a doon ah moo su bàyyi waxee ne demal ci koo xam ne moo ma ëpp ma xaama dégg nga xanaa kay di nga ko mën a dégg mais ki dox yàlla ak koo xam ne am na mëdët branché wu na ci xalifa yàlla parce que wax ji moo tax buñ ko gisee dañ koy lëna ma ne bàyyi mu xadame la wax te bàyyi ci xadaraat la doon jàngale xam nga xadaraat moom foofu rek laa gisagum laa wax ndax bàyyi li wax daa bëri fu bàyyi wanee ne man maay malakut yaa ngi dégg fu bàyyi waxee ne man maay xadara ñeenteel foofu rek laa gisagum ci waxu bàyyi wa qultu min anna muride wi'aun mumtali min asaari xadarati salaas ñetti xadara yi dugg aahool laahool jabaroot mu ne nag bul taxaw de ci jabaroot doxal ba ak ci man
kon foofu rek laa gisee fu bàyyi gën a isaara ne moom mooy ñeenteelu pays ba boo ñëwee ci man nag ñëw nga ci xadara ñeenteel léegi nag yarxa ila cheikh alamini maqaama da nga dem sëriñ boo xam ne moo ëpp maqaama kon xadara juróomi xadaraat yi mat xadaraat nag nit dana ko wax te du ko comprendre yaa ngi de xadaraat bi ñu ko wax mooy teewaayu xadaraatul xaq mooy teewaay yi nga xamee ne teewaayu xaqu yi maanaam xaqu yi teew juróom la xaq bu njëkk bi nag mooy aahut beneen bi laahut beneen bi jabro beneen bi malakut beneen bi naasut léegi nag xaqu yooyu teew juróom la moo tax misi ne xadaraat yi juróom la du yokk du wàññeeku waaye xaqaayiqi ñeent la léegi nag kuy jàngale xaqaayiqi da ngay yem ci baay yaa ngi dégg wax de parce que ci baay la fànnaaw yem soo paree ci baay da ngay ñëw ci ëttu xam-xam boobu bi ku lu seneen da ngay ut ci xam yàlla nag yaa ngi dégg wax bi de léegi nag kon su ko defee baay da nga fay jaar ci yonent jaar ci Cheikh Tidiane jaar ci pays bi yàlla bi jaar ci yonent jaar Cheikh Tidiane jeex Cheikh Ibrahim boo ñëw ba Cheikh Ibrahim jeexal nga tukki boobu léegi da ngay ñëw ci hadratu naasut boobu bi ku lu seen alim pour xam yàlla nag noonu la mbir mi demee foofu tamit bàyyi ju ñu ne fa loolu biñu lemee xaqaayiq yëpp tamit mu nekk benn bul ñu ne la kii moom benn bul bi ah soo ko bëggee tollale ki moom lenn ci bul bi doo sonn kon lem nañ xaqaayiq lem nañ majaas lem nañ jamono yi lem nañ zawq yi lem nañ awra lem nañ waari daal lem nañ xam yàlla bi ñu ko lemee mu nekk benn maqaama yaa ngi dégg ñu ne la maqaam bi ki ko moom li ëpp day noppi kon doo ko mën a jox Baay doo ko mën a jox Cheikh Tidiane doo ko mën a jox yenentu li ëpp day noppi léegi kon su ko defee maqaam bi nag ñi noppi bëri nañ ñi noppi fii bëri nañ boo jëlee ci muqaddam am nañu noppi boo jëlee ci njaboot Cheikh Ibrahim am nañu noppi boo jëlee ku mel ni Papa Dame ku noppi woon la dégg nga boo jëlee ku mel ni te bu waxee wax bu rafet lay wax boo jëlee Papa Cheikh ku noppi la boo jëlee Papa Axibu ku noppi la ak Papa Mokhtar ak yeneen son yi bàyyi am na ñu fi ñu bëri ñu noppi yaa ngi dégg te ku si nekk ñi na daaru mbiteen am na dëkk moom it dégg nga wax bi de Papa Axibu am na dem na kër Assane am na tabax na fa juma am na fa kër macha allah Papa Dame mbiteen ku si nekk am nga barab kon noppi nga te boo waxee mën naa teey ba pare am nga barab mais du loolu lañ soxla ci xalifa yàlla bi mu noppi rek am dëkk boo xam ne am na fa kër am na fa juma am na nangam mais nan la fa amee kër ak juma ndax daa gàddaay am ko fa daa oote ñu génnee ko mu dem dafa véhiculer message àddina bi di ko fekk wala dañ ko fa may suuf rek yaa ngi dégg boo ñëwee kon day gis ne ci njabootu baay am na ñu noppi macha allah bu doon noppi kese lañ soxla ku noonu ñun ñëpp mën nañu noppi pour yóotu maqaam ndax maqaam dafa am doole. beneen boo ñëwee ci muqaddam yi da ngay gis muqaddam yoo xam ne même Dakar da ngay gis ku mel ne Cheikh Mama Issa waxam bëriwut yaa ngi dégg wax bi de dégg nga ak ñeneen dégg nga ñoo xam ne seeni wax du bëriwut léegi-léegi la ñuy wax rek mais du aju ci noppi nga sa wax sa noppi moo ëpp sa wax du aju ci loolu kese dégg nga dana aju ci sa noppi ëpp sa wax it buñ ko peesee mën ko teg ci alxuraan sunna du am fët beneen bi il faut nga dégg arab ndax xalifa yàlla moom faaw mu dégg arab mën a làkk arab suba boo dugalee dégg arab dana am ñu bëri ñu génn il faut nga nekk baxru sariyaatu loolu tam boo dugalee loolu dana am ñu bëri ñu wàcc yaa ngi dégg kaar bi boobaa ñu bëri dañuy wàcc mais nag loolu dinañ ci ñëw ak vidéo spéciale pour loolu dama ko doon mos rek kon su ko defee xutbu zaman bi kon bàyyi xutbu la ñoom ñëpp xutbu lañ léegi nag martaba la boo xam ne dañ koy donante moo tax misi ne innal xutbaaniyatu martaba tatawaarasu al aqtaab waahidan ba'da waahid xutbaaniya martaba la boo xam ne garaat la boo xam ne xutbu zaman yi dañ koy donante kenn par kenn kon loolu tamit benn affaire la kon jamono bu nekk xalifa yàlla bi kenn lay ne dégg nga wax bi de kenn par kenn dégg nga kenn par kenn bu xalifa yàlla bi dee rek keneen ñëw isaa maatal xutbu buy dee rek keneen ñëw kon ñaari xalifa yàlla ku la wax dañ fi nekk ndoor ne ko loolu moom xam-xam nangu ko misri wax na ko waaye tamit Ibou Diouf wax na ko waaye tamit Baye wax na ko laa xalifa fi lu wujud xalifa benn xalifa fii wujudin fii kulli asrin kon ku la bëgg a gëmloo ay xalifa rek da nga xam ne ci naxaatikat yi la bokk beneen bi tamit kenn par kenn la waahidan ba'da mu indi ba'da waahid kii après kii keneen du dëgg wa kama anna tatanasalu min saxsin ila saxsin kooku gën a yombal leeral la waaye tamit da mbóot mi dafay wàccee ci yaram jëm ci beneen yaram waaye dee bi rek il faut mu dee dégg nga wa kadhalika tantaqilu min dairatin ila daira na am xutbu zaman boo xam ne mbóot mi tamit dafay tuxu maanaam nubuutu day daw képp ku nekk xalifa yàlla nekk nabiyu ñu dem ba nubboo ñu tëj ko daayira boobu tëju ci zaahir beneen daayira ubbeeku wilaaya xalifa yàlla ya fay aju yëpp kon mbóot mi dafay tuxu ci daayira dem ci beneen daayira dégg nga
léegi nag moo tax mu ne lenn ci xutbu yi ci daayira sifa lañ feeñ dégg nga mu ngi mel ni rek am na ñoo xam ne asamaan bi ñuy nekk xalifa yàlla boobu asamaan moo aye exemple am na ñoo xam ne bi ñuy nekk xalifa yàlla boobu suufa aye am na ñoo xam ne bi ñuy nekk xalifa yàlla boobu dégg nga doj moo aye wala diggante bi moo aye ci beneen aye am na ñoo xam ne bi ñuy nekk xalifa yàlla dégg nga boobu insaan moo aye kon su ko defee daayira yi nag ñu bëri dañuy foog dawaayir ñett la ci bàyyi la am misri ku dox yàlla di nga gisaat beneen dawaayir bu nekk ci kanam boo xam ne misri sax am na fu mu koy junj mais lettres yooyu bon ñi nga xam ne nag ñi ci jot bëriwul dégg nga xanaa bil bi comme dañ ko muul nag ku ci nekk mën nga ci am accès mën nga ko photocopie même boo nekkul xadara misri mën ko am moo tax am na ñoo xam ne mel na ne fi ne ñoo fi représenté misri dégg nga ci ndeysaan léegi nag kon su ko defee moo tax am na yenn xutba yoo xam ne ci daayira sifa lañ ne waaye nag bu ñu nee ci daayira sifa da ngay nekk xutbu zamaan uutu borom daayira ba te ci benn maqaama rek nga koy utu mooy maqaama xutbaaniyatu kon nisab bi dafay nekk witar dafay tóol naka noonu yi nga xam dañoo ñëw ci daayira ismu it tamit ñoom it dañuy nekk witar maanaam tamit dañuy nekk xutbu zamaan uutu borom dégg nga daayira ba uutuwaale yàlla ci zamaan boobu waaye lu tóol la mooy mbóot mi rek nga yenu ci zamaan boobu kon dafay nekk witar mu ne nag léegi comme xutbu zamaan lañ ko laaj te bàyyi xutbu zamaan Cheikh Tidiane xutbu Abdoulaye Daay ñoo xutbu zamaan lañ kon foofu bàyyi day dugg léegi nag léegi nag ak xaqiqa bàyyi léegi kon dafay waxtaan ci diggante xutbu zamaan ak xaqiqa waaye benn xaqiqa lañ ko laaj mooy xaqiqa bàyyi kese laajuñ ko àq yonentu moo tax du ci tontu laajuñ ko àq Cheikh Tidiane moo tax duñ ko tontu bu ñu ko laajoon diggante xutbu ak xaqatu Mamadiya bu ñëwee du laal bàyyi ñaar yooyu lay waxtaanee bu ñu ko laajoon diggante xutba ak xaqatu wilaayatu Cheikh Tidiane Ahmadiya kon du laal bàyyi ñaar yooyu lay waxtaanee wax ji tamit du ko aj ci bàyyi dafay aj ci Cheikhu Tidiane ak xutbu zamaan yaa ngi dégg comme Cheikh Tidiane ci xutbu zamaan la bokk kon da nga Cheikh Tidiane ak Cheikh Tidiane te boo seetee sax wax bi xutbu zamaan yëpp dañuy dugg amma boo ko amma mais xaas bi dëgg xutbu zamaanuk bàyyi gi daf ci feeñ ci lettre bi te dinaa ko génne léegi ngeen gis léegi nag mu ne xilaafa nag daayira xaqiya la kon xilaafa maqaama xaqiqa la du maqaama martaba boo xam ne xalqu la martaba la boo xam ne xilaafa martaba mooy xaqiqa Baay Ñas moom lañ tuddee xilaafa jëmmu jafa ne bokk te jëmmu ji nekk xutbu te jëmmi zaahir gi ñu feeñoo moom lañ ñemee xool baatu baamu garde malakoot kon xilaafa xaqiqa la léegi la nga gis koo xam ne bàyyi du xutbu misi nee na bàyyi xaqiqa la fekk misi waxu ne bàyyi du xutbu daf ne bàyyi xutbu la xaqiqa la waaye ki ne bàyyi xutbu la rek yem ci dañ ko wax ne ko yow des ngaa xam bàyyi mooy ban bàyyi nga xamut mooy xamoo xaqiqa ba yaa ngi dégg wax de ki ne bàyyi xaqiqa rek yem ci dañ ne ko des naa xam bàyyi ndax xam nga xaqiqa ba waaye xamoo xutbu gi kon da nga war a xam léegi li nga xam ne mooy ñaar ya léegi nag ku bugg a weddi ne bàyyi dañ koy doonu da ngay bàyyi fi bàyyi waxee ne dañ may doonu nga bugg a ñëw ci fi misri waxee loo xam ne firiwul ne bàyyi duñ ko doonu nga bugg caa làmbaayu maanaam nëbbatu fa pour weddi la bàyyi wax dale te weddi bu fekkoon bàyyi def ne dañ may doonu misri ne duñ doonu bàyyi yow taale bu dëggu ci bàyyi koy gëm lu tax gars yi bëgguñoo gëm bàyyi ci lii seen gëm bàyyi des loolu rek la su bàyyi mooy xalifa yàlla mooy sëriñ misi taalibe bi wax sëriñ bi wax ñu uute yow koy jël boo dee taalibe bu dëggu bu dee ci naafiq yi de mën ngaa jël taalibe mais bu dee ci ñi dëggu saadiqiin da nga xam ne kii yónni wuñ misri kii lañ yónni gis moo tax gars yi yëpp lettre bi parce que foofu dafa am ay baat yuñ fay gis yuñ bëgg a làqatoo mbir mi nag nekku da ngay jàng rek mën a firi affaire dana laaj dox yàlla dana laaj am dégg te nit dana jàng te du am dégg man qaraa ilma walam yajid fahman wala nuuran yaquudu ilal xaq kama siri imar képp ku jàng xam-xam te amoo ci dégg kon jàng ak dégg du benn yonent wax na ne bari na ku yenu fiq amu ci dégg waaye yenu na addis bi ay mën na koo firi xam na naxu bee luxo bee yëpp xam na ko waaye amu ci dégg ruba xaamilin fiqiin laysa bi faqiin ruba xaamilin fiqiin ilaa man wa afqahu minhu man ko yenu it am ci tuuti dégg di ko yóbbul ku la ko gën a dégg loolu yëpp dafay am léegi xilaafa daayira xaqiqa la dégg nga su ko defee saahibu waahidun borom xilaafa kenn la te kenn kooku mooy baay nit ki nga xam ne borom nubuwa kenn la te kenn kooku mooy yonentu Yàlla Muhammad borom wilaaya kenn la te kenn kooku mooy Cheikh Tidiane borom uluhiyya kenn la te kenn kooku mooy ahad allahu ahad léegi nag yonentu utu na yàlla ci haqiqa mais doonuwul yàllaam ga yàllaam nga kenn jiitu ko ci kenn ku ko nekk gannaawam
yenentoom nga kenn du jiitu ko ci kenn du ko doon gannaawam mooy àq ba Cheikh Tidiane am nga ci haqiqa kenn du ko ci jiitu te kenn du ko doon gannaaw comme nag bàyyi la ñëw pour jàngale àq bàyyi rek lay jàngale waaye yow mi am fatu am dégg nampé ci xadara misri ak cheikh am mëdët sa mëdët dagut doo am problème léegi nag kon su ko defee xilaafa daayira aqi la boo xam ne kenn ko moom parce que xaqaayiqi ñeent la kon xilaafa kenn ko moom loolu laa sakka yaa ngi dégg kon kenn ko moom mooy borom bàyyi mën na ko moom tey suba keneen moom ko kenn rek ko moom dégg nga bàyyi boobu nag moom ko duñ ko si jiitu yaa ngi dégg wax bi de yenentu moo njëkk a ñëw bàyyi aqatu Mamadiya waaye du jiitu bàyyi ci xilaafaam yaa ngi dégg wax bi de waaye dana ko jiitu ci aqam Mamadiya aqatu Mamadiya dana jiitu xilaaf Cheikh Tidiane noonu waaye bàyyi kenn du ko si jiitu kenn du ko donn gannaawam kii ñëw gannaaw bàyyi xadara bi ñëw gannaaw bàyyi muy xadara naasut du nekk malakooti naasut rek lay nekk bàyyi taxaw nekk yo xaqiqa nekk benn xaqiqa kii ñëw gannaaw bàyyi du taxaw nekk benn xaqiqa moom maqaamaam mooy nekk ñeent xaqiqa kon doonul bàyyi ci fardaaniyatum bi ci àqam bi doonu yenentu ci fardaaniyatum ci àqam doonu Cheikh Tidiane waaye moom dafa nekk jammu ilaa hadrati jamil jami kon ku baa bàyyi duñ ko jiitu ci àqam te duñ ko doonu ci àqam léegi nag su ko defee nag duñ ko doonu bii nag lay gars yi di faral di jël misi nee na bàyyi duñ ko doonu gannaawam fekk yooyu ndeysaan xam naa comme dañ maa ay wax ju bëri moom xaaral ma jéem a wax ndànk rek kon ne ci rythme boobu léegi nag kon su ko defee duñ ko doonu ci gannaawam xilaaf moom ci boppam xaqiqa la dégg nga fa daayiratuha hiya aqiriyatul xaqaiq ijaadan wa imdaadan dégg nga daayira xilaafa mooy xaqiqa bu mujj ci xaqaiq kon waxul na ne bàyyi rek ay xaqaiqi am na ku ne ci gannaawam am na ku ne yaat ci gannaawam am na ku ne yaat ci gannaawam bàyyi ne tëj ko taxaw ci malakot bi nekk aqiriyatul xaqaiq kon xaqaiq tëju na léegi beneen dawru mooy moom lañ moom lii lañ tëjagul mooy xadaraat moo ne ci kanam nag naasuut bi tëj ko bi xadmiyatul xaqaayiqi kii nekk xadmiyatul xadaraat léegi nag kon su ko defee bàyyi mooy aaxiriyatul xaqaayiq kon am na koo xam ne fii bu ci yeggee mën naa jël baatu aaxir bi pour lëndëmal ci taale bàyyi yaa ngi dégg di wax ne bàyyi waxoon na ci kaset ne yaa buur bi mën a maye bi mën a tawi bu demee ba amatul fu maye aaxiru ne mooy def tajali tab misi nee na bàyyi mooy aaxiru xaqaayiq kon bàyyi mooy aaxir voilà yaa ngi dégg wax voilà bàyyi mooy aaxir kon affaire bi ci bàyyi la mën a yem bàyyi rek fi des fekk kooku maanaam wax ju wér la boo xam da ci bugg a tabax neen kalimatul haqq uridu bi al baatil benn misri bàyyi daf ne mooy aaxiru xaqaayiq waaye ci biir xaqaayiq am na al aaxir te bàyyi lam doon wax ëwalu la doon jàngale ak al aaxir ci yàlla xoolal lu rek de zaahiru ñëwagul baatinu ñëwagul waaye ëwal la doon jàngale ak al aaxir bi mu ñëwee ba ci aaxir nag mu jàngale aaxir kañ la ci yàlla di taxaw yaa ngi dégg wax bi mu la ko mënee suuf simplal dañ na la yàlla moo fi newoon ba ci dara newut kon moo fi njëkk du loolu lañ la wax léegi kon njëkk taxaw na moom liggéey na du dëgg ñooy la bu fi lépp jógee mooy wa antal aaxir fa lay sa baax daka sa gannaaw kenn newu ci kon yaa ne ci gannaaw lépp mais dara ñëw sa gannaaw du loolu yontu wax loolu mooy al aaxir léegi nag boo jëlee xaqaayiq yi boo ne ëwalu aaxir zaahir ñëw na ci gannaawam du dëgg baatinu ñëw na ci gannaawam ci niñ ko tegee léegi nag te aaxir bi te jëleem ci ak mbindee fi amagul ñooy la bu fi lépp jugee yàlla moo fi des léegi nag foofu dina am problème ñu bari ci diine ji ñoo xam ne mënuñ koo firi parce que am na ñoo xam ne boo waxee loolu rek dañ naan kon ba àddina bi tukkee yàlla fi des te àddina bi bu tukkee yàlla du kese du fi dese ku lu mën a ale lépp lu ne ci kaw suuf mooy dee mais yàlla kese du fi des lu tax yàlla kese du fi des barzax ma ngi fi te mbindeef la alaxira ma nga fa ma nga ca gannaaw barzax te mbindeef la kon ndax yàlla kese fi des kon bu fa lépp jógee yàllaa fi des du bu àddina tukkee waaye tamit bu nit ñi dekkee barzax jeex ñëpp jugee barzax foofu ñëpp jugee nañ fa ca barzax yàlla des léegi ak alaxira moo tax boo demee ci tafsiru baay bi maa ngi cee yebal ñëpp parce que mosoon naa ko leeral ci benn interview bu ñu ma defaloon ca Arifine Star ku ko fa dégg moom te yàlla nattuwul la
mën naa am doo ci mën a boo ko gisee sax doo mën a ñëw fii pour jéem ko lëndëmal waaye ko amul leer ñoo wax mbindee fi yàlla aye ci leer ga ne leen du ngeen naan bokk leen ci du ngeen mën a gëm Sëriñ Baraam te xalifa bi yàlla mu ngi noonu mën nga ko weddi ba faw mën ko gëmit am pare nga weddiyaat ko ke mooy yàlla dala aye ci leer ga dañoo yëkkati sa loxo ci ndab li yaa ngi dégg mooy murtat moom la ñu murtaloon jamono yonent bi jamono Cheikh Tidiane am na ñu murtaloon am na ñoo xam ne dañuy ziyaara sax benn waliyu yàlla yonent bi Cheikh Tidiane dagg leen ci tariqa bi ñu leen dàq dégg nga loolu mu ngi ci Jawahir Rasaa'il ñaari góor ñu ziyaare Abdou Salam ibnu Masis ñu yonent bi ne gën génnee tariqa bi am na ñu gëmoon Cheikh Tidiane rekkeeku bàyyi it am na ñu ko gëmoon fii sax ci Sénégal rekkeeku xam nañ leen mujj di ko inkaar delluwaat ca inkaar kat ya amoon na ca Nigeria ku ci mel ni Jaxfar Numayri ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mbooloo mu bëri lañ rekki ci bàyyi te terewul bàyyi dëgg la du dëgg ñoom nag alku nañ seen mbir yàqu na àddina fàtt na leen kon su ko defee loolu yëpp day am ñu murtat am ñoo xam ne ay naafeq la ñu ne it ci jamono bu nekk naafeq yi dañuy séddaloo ci kër muqaddam yi dégg nga naafeq yi nag ñoom ñooy ñi jaxasoog inkaarkat yi toujours isa laqu lasina amanu qaala amana lu mu ca teg isa xalaw ila shayatinihim foofu tudd éeféer sax ay nit lañu waaye ñooy nekk seen seytaane su ko defee ñooñu su boobaa lu ñu la dañ lay rekki boo sa iman tamit feebulee boo jaxasoo ñoom it dañ lay rekki su ko defee nag mën nga bañ a naafeq fekk sa iman moo feebar sa yaqin dëgëragut su boobaa tamit boo jaxasoo ñi ku la gën a kawe ci inkaar da lay rekki te loolu danañ ci ñëw spécial ci waxtaan yoo xam ne dafay isaara loolu léegi nag boo demee ca tafsiru Baay bi damay joxe paas bi rek 244 boo fa demee ca tafsiru Cheikh Ibrahim wala 245 jusu saani di nga fekk Baay di leeral ëwalu ak al axir ëwalu ak al axir dégg nga di nga fa fekk Baay bi muqtada ismuhu al awal dégg nga ak turam ba bu ñuy wax al axir laa bu dee yettajil axir kon axir boobu al axir bokkta axiriyatul xaqaayiq kon su ko defee léegi la ne ni mën na ko firi fekk comme bakkan ci la bëgg a waxee mu jël dëgg bële bëgg ko naxee nit ñi ci lii dugal ko ci waxu misi te bokku ci yaa ngi dégg misi waxul aaxir xaqaayiq dégg nga aaxir bële bàyyi di wax bokkute aaxiru xaqaayiq loolu laa bëgg a wax léegi ne kon su ko defee bàyyi mu ne bu ñu duggee àjjana comme abadan xaalidina fiha abadan abad bi dafay am dat bu ñu duggee safara yi ña fa war a def biel dañ fay def biel léegi nag bu loolu amee nag ñooñu àjjana buñ nekkee di continuer ci xiwal ya di ca dund da ca yéeg ci xiwal ya danañ dem ba nga xamee ne dañuy fàddu ci xiwal ya dañuy ñàkk ci xiwal ya ba nga xamee dootuñ amati benn yëg-yëg su ko defee ñu fa yarjon na ila xaalatihim allati kaanu alayha fil azal su ko defee ñu dellu mbindee fi delluwaay si seen delluwaat seen xaal ba nga xamee ne moom lañ nekkoon ci azal xam nga azal bi mu fi nekkee mbindee fi amul xaalum ñàkk googu dañ cay mujj delluwaat léegi nag suñ sa delluwaatee ñooñ safara it noonu la ñuy def dañuy nekk ci mbugale dañuy nekk ci mbugale ba seey ca su ko defee ñoom it ñu delluwaat ci xaal bi ñu nekkoon azal te mooy ñàkk su boobaa nag su loolu amee nag su boobaa yàlla rek a fi des wala déet su ko defee buur bu mën a may bu mën a tawe du amati ku may du dëgg de ndax yàlla ba mu fi nee azal kan mooy ñaan yàlla ku fi neeg yàlla aaxir bi nag foofu aaxir bii nga jàngoon ci ula ak zaari baatina foofu lañ cay soog a yegg yàlla kese des fi gis nga de léegi nag aaxir bii nag ne dem ci tafsiru Baay ñu xam ne kon ku ngeen dégg rek mu indi wax di firi lettre bi dugal ci leen nga xam ne ma ngay tappale yaa ngi dégg ma ngay tappale nag ndeysaan baaxut kon su ko defee dégg nga léegi nag dafay am wasaata mutlaq intermédiaire boo xam nañ ko booyal yaa ngi dégg ci ijaadam ak imdaadam moo tax Baay bi mu ñëwee nekk xutbu zamaan dañ koo booyal ci xilaafatu ci ijaad bi ak ci imdaad bi mu uutu xaqiqa bi sa jëmi zaahir gi ñi feeñoo moom lañ ñemee xool waaye tamit baatin baa ngi mu gàdde malakut léegi nag kon su ko defee mu ngi noonu léegi nag xutbul axtaab dégg nga mu ngi ñëw mu ngi ci diggante xilaafa ba tey ak xutbu zamaan bi xutbul axtaab benn point rek la ci martaba yi nga xamee ne xaqiqa bi am na ko benn point la ci liggéey mooy gérer zaman bi mu nekk yaa ngi dégg te xaqiqa bi dafay nekk ak zaman yëpp di tëbbe ci zaman yëpp waaye xutbu bi ci jamono bi muy dund am na benn nisba benn mission bu mu am ci martaba yi xaqiqa bi am moo tax ci maanaa bii nag mu misi di wax pour ma jàng ko noonu rek sama liir ko du ñàkk ngeen dugal lettre bu ngeen koy teg ñi mën koo liir parce que temps baa ngi dem
Muhammad Hafiz bun Fatan radiallahu anhu xaysu yaqulu mu ngi wax ne am na ñu may dégg ñuy wax ne bàyyi xutbu la wa innama xulaymuhu l aqtaabu baxdu iyalati maanaam am na ñu may dégg ñuy wax ne bàyyi xutbu la xutbu nag dafa am ñaari niveau xalifa bi taxaw nekk xutbu aqtaab xutbu fardu jaamio ñi ci ronam dañuy nekk ay xutbu boobu moom daf ko weddi carrément ne bàyyi du kooku newut ci ron kenn moo tax jameeru jaale xëy bi taxta xodaa yi kon képp ku jàpp ne bàyyi élève la ci élèves yi maa ngi lay xamal ne élèves yi fi ne yëpp ku ci ne poste ba nga yor wala gouvernement bi ñi ministère yëpp ku ci ne poste ba nga yor ci occupation am la bokk moom bàyyi maanaam président moo ministre de l'intérieur dugg na ci président gi du dëgg justice dugg na dégg nga extérieur bi dugg na yor wàllu ndox dugg na kon bàyyi du ministre ci ministère yi bal mooy président bi kon ministre yi ay xaleem lañ kon du kooku léegi nag boo bàyyee kooku boo jëlee boo am na koo xam ne loolu la gëm dafa xamul lu xew bàyyi si jamonoom mooy jiite ñëpp bokk ci ñiñ jiite si jamonoom 1929 ba 75 boo ne nag wa in qulta bal xutbul aqtaab boo ne léegi nag Baye Niass du benn ministre ci gouvernement waaye moom mooy président bi ma ne la pourtant président boo fa yemee foofu sa xam-xam foofu rek la yem mooy ne ba léegi des ngaa xam Baye moom la xutbu zamaan la waaye des nga koo xam dese ne beneen boo tëbee dal si xalu safara war nga tëbaat mooy maanaam xutbu zamaan la ñëpp nee nañ xutbu zamaan nee na ko keneen dana ko ne waaye moom ci boppam yow mi nga xam ne ci xutbu zamaanu Baye rek nga yem yow ba léegi dañoo ci sa réer gi loo réeree léegi ci Baye mooy jëmm ji passé jëmmi xutbu mooy xaqiqa ba kon foofu dalay wane ne xutbu aqtaab la ci jamonoom waaye soo lekk si xam-xam ci loolu rek la yem kon ba léegi yaa ngi réer ak Baye passé na foofu am na xaqiqa yaa ngi dégg am na xaqiqa kon fa ma zilta fi ma kuntuhu min jahalati yi dañoo nekk ci réeré gi nga ko réeral yaa ngi dégg kon am na xaqiqa waaye tamit nit dana nekk xutbu zamaan te du nekk mësër yaa ngi dégg wax bi de te du nekk mësëru yàlla boo xam ne dafay indi jëlee ci yàlla tasaare ko ci àddina bi te Baye si ñooñu la bokk kon walakin li zaati a'zamu mësërin Baye mooy mësër bi gën a mag ci jëmmi yàlla ji loolu tamit Baye wax na ci kaset ne yonentu mooy xalifa yàlla bi gën a mag yow woykat bi ñëwaat ne Baye mooy mësër bi gën a mag léegi nooy def ñaari wax yi da ngay dëggal bi Baye wax dëggalaat bi waa ji wax yaa ngi dégg yonent bi faydu feeñ na ci moom waaye tuuti rek voilà Cheikh Tidiane faydu feeñ na ci moom waaye tuuti rek kon nag Baye faydu feeñ na ci moom waaye ñett ñii ku ci faydu gën a feeñ ah kon ci fii moo fay mësër bi gën a mag waaye du question ne Baye moo gën a mag yeneen tu ba nga Cheikh Tidiane jubluwuñ ci loolu Baye ci boppam taxaw na ne kane ci kanamam mooy sëriñ bi gën a mag ci mboolem ñu ko jiitu te da indi na ay layam kon su ko defee loolu benn la waaye nag manaarun bihi yahdil ilaahu li zaati Baye sooral la boo xam ne yàlla dafay gindee gaa yi ah dafay gindee gaa yi ci jëmmam ci jëmmi dafay gindee gaa yi ci Baye ci jëmmam ji moo tax Baye bu ñëwee dañ koy itlaaqal nit ñi di àgg si jëmm yàlla jaaree ko ci buntam baabul maftuh li kulli man yuridu wuluju ila hadrat qudsi kon lii yàlla Baye la ko may yonentu doon na ci liggéey waaye Cheikh Tidiane liggéey ci waaye poste yañ ca yor Baye leen ci gën a mag du dëgg te it moom loolu la gën a fësal ci àddina bi yaa ngi dégg wax de Cheikh bi mu ñëwee Baye ko gën a mag ci loolu ndax Cheikh maarifa la gën a fësal du dëgg dégg nga kon loolu Baye ko ci gën a mag dégg nga Cheikhu Tidiane ci tarixa moo ci gën a mag ñëpp parce que loolu la gën a fësal yonent bi ci sariya moo ci gën a mag ñëpp parce que ku ñëw dalay koy jox yaa ngi dégg Cheikh Ibrahima tamit ku ñëw dalay jox dégg nga wasoolu jamee da ngay ñëw rek jël ko amul xaas da ngay ñëw rek tibb Cheikh Tidiane da ngay ñëw rek jël tariqa yonent da ngay ñëw rek jël sariya cheikh yi da ngay ñëw rek am accès ci maarifa bi dégg nga wax bi de parce que jaar nga fële mos dara
wa illaa boo ñëwee bees nag mu tuubal la da nga jël tariqa bi jël nangam yeesala la yooyu yëpp su ko defee pour mën a egg si loolu kon su ko defee kon même fii sax waa ji dafay jàngale Baay xutbu la waaye tamit a'zamu mësër la pour nga xamaale ko ci Baay kon daanaka boo seetee moom junja des naa sax junju xaqiqa Baay bi fooraayi xutbaaniyatu bi ak mësër bi ak poste yi ci Baay yor moom sax la gën a leeral waaye misi comme leeral na lële kon dana indi wéyu waa ji pour mu leeral ne xutbu zamaan la moom Baay Ñas waxoon naa la ko ci tàmbaliment bi ne la misi dafay wane ne Baay xutbu zamaan la moo jiite asrom ci waxi waa ji ba pare wan na ne am na beneen mësër bi enzam mësër la ci comme ni ma la ko firee moo tax képp ku yàlla képp kuy soxlawoo yàlla wilaaya ak Baay gi matee na ci yow ala kulli ma'luuni moom wilaayati yi kon su ko defee foofu nag da nga ci xamee ne kon Baay Ñas du yàlla soorool la boo xam ne yàlla dañ ci dégg nga intermédiaire la ci diggante jaami ak yàlla kon Baay bu nee xutbu zamaan it fa mu nee xutbu zamaan du fa xaqiqa dafa am ndey ak Baay dégg nga am nga médaille am nga sewtaas yaay gaari mandoor maam asa wàcc nga yàbboot Seexu Tijaan kooku beneen mbir la dégg nga waaye jëmam ja paase na jëmi xutbu dégg nga bokkute jëmu ji am ndey ak Baay kooku mooy jëmi xaqiqa ba sa jëmi zaay gi ñu feeñoo moom la ñemee xool baatin baa mu gàdda malakoot kon xutbu nekkul xaqiqa wa xutbu laysa bi àqatin kon Baay wax misi waxu xutbu bi ne ci kanam Baay du lu lay jàng xutbu yëpp lay jàngale Baay dugg na ci yoon dugg na ci Cheikh Tiyaan dugg na ci ñoom ñëpp kenn du ci àq ndax kenn ku nekk am nga ndey ak Baay rasulu min anfusikum ñu ne kuy baayam ñu ne Abdoulaye kuy yaayam mu ne Amina kooku nag wax dëgg fa yàlla génnewul ci yàlla nag du dëgg kii kuy baayam ñu ne Muhammad gaa yi nga koy yooyu kuy yaayam ñu ne Aïssa kii kuy baayam mu ne Abdoulaye kuy yaayam mu ne Aïssa kii kuy baayam ñu ne Abdoulaye kuy yaayam ñu ne Fatima dégg nga du noonu kon kenn ñoom ñëpp kenn du ci yàlla ñoo ay yëlit wuyulaat ku ci ne ci ñoom jur nañ la jur nga kon su ko defee dangay gis ne kon ñoom ñëpp ay ñoom ñooy njiit seen jamono parce que seen jamono kenn moom leen a jiite tamit ñooy xutbu zamaan ñooy njiit bi kon moo tax xutbu daqiqa minha ma taqaddam min intiqaali xutbaaniya leeral na ko ci ay mbir yoo xam ne leeral na ko ci gannaaw ci xutbaaniya gi tuxu gi muy tuxu martaba bi mooy martaba bi du nit ki mooy martaba bi tuxu gi muy tuxu ci daayira jëm ci daayira ci nit jëm ci nit kon xaqiqa il faut mu am ku ko moom jegoo ko moo tax àqatu Muhammadiya ku ko moom jegoo ko du Muhammad àqatu Ahmadiya ku ko moom jegoo ko du àqatu xilaafa ku ko moom jegoo ko àqatu ulooya ku ko moom jegoo ko xaqaayiq yaa ngi nii ndax yàlla yonentu bi mu ñëwee daa doon àqatu ulooya Cheikh Tiyaan bu ñëwee daa doon àqatu nubuwa kon Baay du doon àqatu wilaaya kon bu ci nekk am wujjoodun xaas la boo xam dafa am ku ko jagoo Baay nag bi mu jagoo xam nañ ko yonent bi mu jagoo xam nañ ko Cheikh Tiyaan bi mu jagoo xam nañ ko Cheikh Ibrahima ku mu jagoo xam na ko kon xaqaayiq jeex na kon léegi xaqaayiq moom tëj na léegi nag mu des xadara xaqiqa bi ne seen kanam nga xam ne ñoom ñëpp fa la ñu wàcc loolu rek moo des muy baax rek mu yit dégg nga loolu danañ ci ñëwal ay buntu gën koo toj gën koo tasaare isaara naa ko rek we sa adapta ila xadrati jamil aywa kon su ko defee kon awaliya xoote ko moom kon andi na mu ngi jàngale xaqaayiqi di ko dugal ci xadaraat yi xaqaayiqu hasil xadaraat awaliya ku ko moom mu ne aaxoot ndax aaxoot yéntu da koy doonu kon kay aaxoot kenn du si jiitu boromam te kenn du ko doon gannaaw mu ne wala aaxiriya li laaxoot aaxiriya ndax nag aaxir moo yénentu ndax léegi kan moo ko moom yonentu yàlla Muhammad Cheikh Tiyaan doon na ko ci Baay doon na ko ci ak kon koy faaw mu am ku ko jagoo waaw zahiriya jabaroot moom it noonu baatiniya nag Baay soog a ñëw malakoot kon su ko def xaqaayiq jeex na léegi kon comme ci xaqaayiq la ñuy waxtaanee bu ñu yeggee malakoot duñ taxaw wata misri bu àggee ci baatin day taxaw léegi nag kon baatin la doon jàngale ak xutbu zamaan dégg nga jàngalewul aaxir ba waa ji dem ci wala ñenn ñi dem ci aaxir ba ne pour bëggal la nëmal xeli nit ñi naka noonu léegi nag xutbu bi moom it day ma xaqaayiq waaye xaqaayiq ma jaas la bu ne man am naa awalu mooy sama siru xam nga yow sa siru bi moom dañ koo jur da ngaa juddu bañ la ëmbee ba nga am nangami weer sa biir yaay dégg nga su ma ansha'naahu xalqan aaxar ruuxu dugg ak élément yam war a àndal dégg nga kon su ko defee am nga awalu waaye est-ce que awalu bi xaqiqa la te awalu bi comme du xaqiqa
te ak am na xaqiqa bu mu jàkkaarloo xaqiqa boobu mooy nekk xaaliqam moom mooy nekk sangam moom mooy nekki ko moom doom nit la comme yow waaye nag lu tax nga ne sama doom ah parce que yaa ko jur waaye nit la comme yow kon foo ko moomee ah kon nag siru bi nee na moom ëwalu la amul problème mooy njëkk ci biir yaram bi amul problème waaye nag ëwalu bey ne ko nag man jox ma sama ëwalu maanaam moom dégg nga kon su boobaa xëccoog doom du xëccoog baay dégg nga ne mu ne bu ne am naa aaxiru ndax mooy sama ruuxu ñu ne ko waaw am nga ruuxu de te ma maanaaw suratu xalifa yàlla ruuxam day mat suuraam mat mais du nekk ak xalqi lay nekk ñu ne ko waa man nga nag waaye comme danga fi ne benn époque benn jamono dem aaxir ba de moom ba mu fi ne ba léegi jógeewu fi de kon bokk leen de dégg nga xayq bi day seey ci bii dégg nga tatala sa xaqayqul abdi kon su ko defee mu ne am naa zaahir mooy sama yaram feeñ naa manit ñu ne ko feeñ nga de waaye bokk te zaahir ba de te zaahir ba de moo amal ci la zaahir bi tëbboo mooy zaahir ba de moom moo ne ci kaw lépp yow nag newoo ci kaw lépp am na lu la tiim am na foo ne am na foo newut te kii feeñam gi moom fa lay sa foo xaw séyun kon kooku mooy sa sang moom bu ne la kon jox ma sama zaahir bi nooy def boo ne ma nit am naa baatin kon ma nit waaji laa ñu baatin ne la jox ma sama xol mooy sama xol mooy la kon jox ma sama xol waa kee nag ëwalu mooy àq bu njëkk bu jëlee lay ëwalu ci yow li ngay bàkkoo ne la maa ko moom sama doom la jël naa ko maay sa papa nangu naa la aaxir bi ne la maay sa papa nangu naa la zaahir bi ne la maay sa papa baatin bi ne la maay sa papa looy dese léegi ci àqayeq doo dese àqayeq da ngay jeexal te sa àqayeq biñ nangu ci yow du xaqiq xalqu la moo tax xutbu laysa bi xaqiqatin yaa ngi dégg du àq de ëwaloom du àq aaxiram du àq zaahiram du àq baatinam du àq waaye maanaa la moo ëpp doole xisu mat léegi ne su boobaa ñu ne ko waa léegi yow la loo dese léegi loo dese desoo dara parce que su ëwalu jëlee ëwaloom ci aaxiru jëlee aaxiram zaahiram jël zaahiram baatinam jël baatinam yow léegi looy dese caaxaye kon loo fi am looy bàkkoo mais ëwalu moom kan moo koy wax jox ma sama ëwalu aaxiru ku koy laaj na ko jox ma sama aaxir zaahir baatin amul kon ala kulli haalin su boobaa fa lay ji jawaaban du am tontu wa bi ma taqaddama taalam anna xutba laysa bi haqiqa comme ni nga ko waxee passé lakin sayyidu qawmi xutbu boo ko déggee rek xutbu samaan mooy sangu sa waa nit sa waa jamono loolu rek mooy sang mooy xutbu samaan sang sayyidul arifina yaaram bi barhama laa biir sangee nga ñu dégg nga boo xorul anwaar yi yaakaar naa moo ci tegu mu ne anwaar doo maas kon mooy sang bàyyi mooy sang ci jamono yonentu mooy sang ci jamono Cheikh Tidiane Abdoulaye Wul Daaj bon Cheikhul Xayri keneen ak keneen ñoom ñëpp ñooy sang seen jamono ñi yeesoog ñi fi nekk jamono ji yëpp ñooy sang sa jamono kon su ko defee mooy sang aw nitam xalifa nag bi maanaa xilaafa moom ëpp na loolu ci ay marxala yu bëri ndax moom ay point yu bëri la dajale xutbu nag benn point rek lañ ko jox mu war koo liggéey xalifa dañ ko wax jublu ci xilaafa dañ ko wax jublu ci dégg nga xalifa dégg nga léegi nag xalifa yi danañ ko ooyee xilaafa al xilaafatu dégg nga al xilaafatu an niyaabatu ani sax si in kaana xaayiban aw maata foofu xalifa yàlla xulafaawu laay dégg nga dañ ko ooyee xilaafa dégg nga danañ ko ooyee xalifa dana am foo xam ne bàyyi day différencé xilaafa ak xilaafa mu teg ko malakut xalifa mu teg ko naasut nga xam ne tur bi ku ko mos a am xilaafa yaa ngi dégg majaas la waaye bàyyi moo ko moom clairement waaye xalifa it ku ko mën a am majaas la waaye cheikh moo ko moom moo nekk ci kanam xilaafa mooy waamala insaan ca lettre boobu moom it danañ ko jàng bàyyi dafa nubbu wilaaya uluhiyya nubbu wilaaya xilaafa xalifa léegi nag baat bi kuñ ko mos a ooyee majaas lay ne ci yow muy xalifa xilaafa it kuñ ko mos a ooyee xilaafatullaahi tabaaraka wa taala ngi new xalifa yàlla ci kaw suuf wala dégg nga kooku tam majaas lay nekk ci yow waaye xaqiqa lay ne ci xaqiqa Cheikh Ibrahim dégg nga wilaaya tamit kuñ ko mos a ooyee ndiw dafa am wilaayatu waliyu la majaas lay ne ci yow waaye xaq bi mooy Cheikh Tidiane dégg nga nubu it kuñ ko mos a ooyee majaas lay wax mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon su ko defee salaatul faatih junñu na ko junñu na ci lenn dégg nga ci maraaxilu xilaafa yi dégg nga salaatul faatih nag ca ña ko xam yaa ngi dégg salaatul faatih magasin la arnas baa ngi ca bàyyee dégg nga kon su ko defee yee bari satu mina zaat dégg nga fafam yal na yàlla wërsëgal ak yéen
fahmu asraar yi amin kon yanu yàlla may dégg yanu yàlla may jàng yanu yàlla may dégg yanu yàlla may leer parce que nit mën na dégg ne Seexul Xadiim mooy xalifa yàlla gi waaye du am leer ak topp ko foofu nag laay tëjee waxtaan bi bàyyi def ne ku jàng xam-xam te amoo ci dégg amoo ci leer gu la xëcc nga nangu dëgg gi nga dem ci dëgg gi nit dana am dégg ne waa ji la waaye du am leer gu ko xëcc muy yóbbu dem nangul dëgg gi dina am leer gi ñëw ba nangul dëgg gi def lu mu warta def pays bi sanctionné ko ñuy supprimer leer gi mu génn yaa ngi dégg wax bi ne mooy murtat mooy dëpp na loolu dafay am yaa ngi dégg wax jamono bu ne day am xalifa yàlla bu ne danga koy am ñuy murtat ñuy rekkeeku nit nag su rekkeekoo ci ab xalifa yàlla dafay bëgg ci am mbir mu mënta ne dafay bëgg a xeex mbir moomu mu yàqu parce que bu yàqu di avancé day mel ni kuy échec dégg nga wax bi de moo tax loolu mooy aada tamit mooy sunna yàlla ci kaw suuf su boobaa ne ñaar ñoo ñëpp yàlla aye na leen leer gi kii ne da koo aye leer gi du ko mos a du mos a dugg ci moom kii ne da ko may ba pare salbu ko rikkiyaat ko bàyyi di wax ne yàlla musal auzu billahi mina salbi baadal ata yàlla musal ñu rikki ñu gannaaw bu ñu mayee waaye auzu billahi minal qurbi minal bu'di baadal qurbi ñu musi yàlla jege ba pare waaye tamit ñu rikki ñu loolu tamit jaam bi ñun ñëpp nag moo tax lii ñu am nañ ñaan yàlla mu sax imaan boo xam ne gannaaw ga weddi amu ca yaa ngi dégg imaan goo xam ne dafay sax lu ñu yàlla may daal ci lu baax yan na ko saxal lu ñu nattoo ci lu bon nag yan na ko gaaw a dindi nag kon su ko defee amoo dégg amoo leer gu la omat nga ñëw si dëgg moo tax nit ñi ñiy uy si ñaari xaaj dafa am koo xam ne dafa am xam-xam jàng na baat yi mën na koo firi xam na naxu yeeg balaax yëpp yaa ngi dégg amul dégg mais am na leer gu ko nangu xëcc ba mu nangul waay waaye amu ci benn xam-xam bu mu la mën a ko layee waaye nag dik uy si na dëgg gi day ñëw ba uy si ba pare soogal lijjanti dalil am na koo xam ne noonu lay ñëwee am na koo xam ne moom day jàng dalil yi comprendre ne waay yi la kon day ñëw àndaaleeg dalil yi am na koo xam ne nag moom da koy jàng ba pare am dégg ne waay ji la waaye amul leer gu ko xëcc mu ñëw am koo xam ne leer gi xëcc na ko mu ñëw waaye nag dafa dem ba mu yàgg def lu mu warta def pays bi sanctionné ko dara yëngatu rek yaa ngi dégg picc bu ñuy naaw ko sa bopp rek da ngay rekkeeku yaa ngi dégg nag su ko defee ne loolu moo tax nag taalibe ñu koy moytuloo ñu bañ lim ne mbir moo mënte ne ci àddina ña ko bañ moytu leen dañ la cay découragé loo rek dañ la cay toogloo dañ la cay tayalloo et tout rek mbir mu yëpp na nag du affaire sax sëriñ yaa ngi dégg man soo nekkee sama xarit ngay fréquenté sama xarit sama noon mais boo toogee moom buy wax ci man lu bon lay wax ci man loo xam ne yow dalay tayalloo ci man dalay toogloo ci man kon loolu du sarta sax bu diis lu simple la léegi ne kon su ko defee nag xayi la ci taaliba muy fréquenté bàyyee ko wax wasarul maa fi murid tasawufu ilal maqaamaat di yóotu ay daraja ak ay feeñ ak ay siiw ak ay nangam di ko yóotu muy ne sa bopp bi daw sa bakkan yaa ngi dégg bëgg feeñ bëgg daraja bëgg nangam muy daw sa bakkan xayi la yaa ngi dégg nga su ko defee nag ngay yóotu ay daraja sa mbir da nga koy yàkkamtee doo ko utee ni nga ko war a utee waru yóotu annahu jadda wa saaq seen ngay gis ne ci sa xel ne yow farlu nga war nga am dara yaa ngi dégg wax bi loolu sa xel nga koy liggéey te bakkan nag moo la koy seytaane ak ñoom ñooy ne ci biir di ci waxtaan ak yow léegi nag bàyyi mu ne gàkk-gàkk yi nag lan moo koy virus la boo xam ne li koy dugal ci taaliba mooy bi mu jaawarati ahli inkaar wa hazil afat tansha'u lil muridi bi mu jaawarati ahli inkaar la koy sos ci taaliba mu juddu sosu mooy dëkk fréquenté dëkkandoo rek di fréquenté ñiy inkaar ñiy weddi yaa ngi dégg wax bi de di leen fréquenté wal it baar ak ñi nga xam ne ñoo jublu woon waa ji ba yàgg ñu wan ko gannaaw yaa ngi dégg wax bi de ak ñan ak ñi nga xamee ne dégg nga dañuy bokkaale yàlla ñorul leen yaa ngi dégg wax de addina rek moo leen ñor ñooñu tamit boo leen di fréquenté cafka bi nga doon am dañ la koy supprimer ci yow dañ lay wàlle beneen feebaru weddi ñàkk bëgg yàlla ñàkk ittiwoo yàlla ñàkk ittiwoo addina te nag nit buy weddi maanaam pour mu am yoonu weddi da koy yomb parce que ka weddi moom am na argument ci ay xelam baay foofu laay tëjee waxtaan bàyyi dafa wax ci kaseen mu ne bu muy wax naan ne wala jamonaante wala yu nangu ko daa jafe mu ne Ibrahima Niass ñu ne la du wëlu yàlla Aliou Cissé mu ne la du wëlu yàlla Baye Mbaye Niass mu ne la du wëlu yàlla xam nga ne ñii wëlu yàlla lañ yow waaye am na koo xam ne daana ne ñii du ñaay wëlu yàlla comprendre nga wax bi am na ñuy wax ne Baye mooy dajaal am na ñu koy wax pour ñoom yàllaa leen réeral parce que yàlla mooy réeral te ay jàngkal lañ mokkal nañ lépp waaye amuñu dégg amuñu leer
mindee fi yàlla aaye ca leer ga ne leen du ngeen naan bokk leen ci te du ngeen mën a gëm yaa ngi dégg boo ci bokkee te war a rekki ko bu dat bi jotee rek ñoo la génn sa temps bi nga ci waroon def jeex na yaa ngi dégg léegi nag bàyyi mu ne wëlu yàlla neexuta nangul mu ne na te waa ji day am lay wér ne Ibrahima Niass du wëlu yàlla ci xelam xam nga lay boobu mu mënta wér waaye da koy am lu mu lay yu ko doy moom yu mën a toogee du uyu loolu day am boo seetee ci faydu bi am na ay kuréel yoo xam tey ci faydu bi li tax nangu ñu bàyyi ci seenu dégg-dégg lañ ko aj am na ñoo xam dañ ne Cheikh Tidiane dane fayda mu ngi ñëw ci sama taalibe yi ñu ne daf ko nakkiraal kon faydu yu bëri la kon muqaddam diw dafa war a am faydu keneen am faydu keneen am faydu kon mën nañu bañ a topp bàyyi am na koo xam ne loolu la gëm kon moom fa mu ne fa lay toog dégg-dégg la bu ne ci bopp bi fii ak mu ngi ca ne du dem ku mu waxaa rek argument boobu la lay indil tamit pour nga bañ a dem ku mu tasee nga gëm bàyyi argument boobu la lay tegal pour nga rekkeeku kooku ku ko fi def du yàlla ko ki teg koo xeeñ gindeeku kan la du yàlla am na koo xam ne dana faydu Cheikh Tidiane dana faydu mu ngi ñëw samay taalibe yi yaa ngi dégg mu ne kon Cheikh Tidiane waxu ne nit a ngi ñëw indi faydu te ati fayda la wax waxu ne nit a ngi ñëw indi faydu comme faydu mooy fatu taalibe Tijaan bi bu saxee ci laasim saxoo ko dégg nga day toog rek yàlla ubbil ko mu ne kon jar kon du moomale faydu baay kooku loo mën ci moom loo mën ci kooku am na koo xam ne dana moom du nangul faydu ñu ne ko lu tax doo nangul faydu mu ne fayda dana ñëw ci sama àndandoor yi la wax te àndandoor mooy ki nga bokk ak dund kon fayda bi Cheikh Tidiane da ko wax pour ñi ñumaal yarasim ñoom ñëpp am na fatu yaa ngi dégg parce que asa mooy sama àndandoor dégg nga yéen léegi kooku loo mën ci moom mënoo ci moom dara demeet ba mu jeex soo ne ko tarixa bi faydu bu ñëwee nit ñi dañuy dugg ci tarixa bi ay yoon mooy la faydu bi mu ñëwee ci jamono Cheikh Tidiane ñoom leera ci am satu ñoom Ali Thomas ñoom ñu am nañ fatu tarixa bi tasaaroon na ci àddina bi nit ñaa ngi ci dugg ay yoon kooku loo mën ci moom kon nag yow mi dëggal Baye Niass yàlla dalaa dimbale nga gis wax ji nangu ne ci Baye la balee nga ñëw topp ko waaye est-ce que am nga argument yoo waxee kii argument yooyu ne man am naa ko ci waxu Cheikh Tidiane te dinaa si ñëw kon ñu ngi sant di dus fi nag wi xajandooru loolu la ñuy wax wolof dañuy nangu ko gàggan ndax nit rek la dégg li dus fi nag wi xajandooru ci cin li dégg nga olof day bëri yu wax dof ñu ko wax yaa moom xel da naan ko ci nga bokk mën a déedéet boo ko wax fu nga bokk da nga naan ko bokkoo ci xewle ndax mu mën cee nëtër ndax boo ne ko ci xewle nga bokk ñu war a ndekkee laax yi mu ne il faut ma participer laax yi nañ ko añee mais soo ko waxoon bokkoo ci xewle day toog fële di xaar luñ ko jox mu jël loolu olof a ko wax mais olof it nit la li duuf si nag bi xaju ci cin bi loolu tamit wax ju leer la waaye tamit am na lu ko gën a leer mooy xajandooru ci cin bi kon buñ toggee lii génnee ko toggaat dugalaat lii togg ko génne dugalaat togg bu yàggee lu duuf si nag bi xañ na ci cin bi waaye duñ ko dugaloo ndoor loolu rek la kon ñu ngi sant yàlla in uridu ilal islah ñu ngi namm rek defar dimbalante ak jaamu yàlla yëpp ndax waaraate ak leeral ci lislaam la bokk te ñu bëri dañ ci gindeekoo ñu ngi sant yàlla di ndokkee jaamu yàlla yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu